mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell gën a matale di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu mbooleel jullit yi nga xam ni teew nañ fi waaye di ci jiital suñu sëriñ su baax sii ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa gi muy sëriñ Daam Jaxate di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal yan bii mu yanu yàlla na ko àggale fu kowe njortam te mu oyof lool ginnaaw loolu di ñaanal di nuyu bu baax xalifa sëriñ Amsatu Jaxate muy sëriñ Abdou Lahad Jaxate di ci teg Baye Abo Jaxate mi nga xam ni mi ngi fii ci kër gi di nuyu bu baax sëriñ Saaliwu Jaxate waaye di nuyu xalifa Baye Cheikh Anta Jaxate muy sëriñ Abdourahmane Jaxate di ko siyaare bu baax di ko beralu cant ak nuyoo ndax moo fi kilifa ci sunu jotaay bii nii ginnaaw loolu ñu ngi nuyuwaat bu baax sëñ Abdourahmane moom sëñ Amsatu Jaxate di ko siyaare bu baax te di ko masawu coono di ko ndokkeel bu baax a baax gis nañ taxawaay bi rafet na lool ñu ngi koy siyaar bu wér-wér ginnaaw loolu tamit ñu ngi nuyu waa dëkk bi yépp di nuyu suñu sëriñ sëñ Daam Ñang di ko siyaare bu baax a baax boroom téere bi ak jàkka ji comme ni ko suñu wasila la daan waxee sëñ Moustapha moom sëriñ Saalimu Mbàkke di ko ñaanal yal na ko yàlla dolli leer fa mu tëdd te yokk koy xéwal bu baax a baax te taasuñ ci barkeel waaye di beralu nuyoo tamit sëñ Góora Ñang muy maam Baay Góora Ñang nga xam ne ginnaaw yàlla jotaay bii bu mënee am ci sababam la jóge ndax dafa am kenn kuñ tànn ci mag ñi njabootuk sëñ Abdourahmane war koo waxtaane balaa ñuy wax loolu nag ñu wax leen li nga xam ni moo waral suñu jotaayu tey bii suñu jotaayu tey bii li ko waral mooy ay ndaw yoo xam ni dañoo nekk ci biir comité culturel bu daayira Taysiroul Assir te daayira boobee ka nekk ca bopp ba di sëriñ Omar moom sëriñ Abo Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate kon mu bokk ci sët yi ginnaaw ba nga xam ne sos nañ comité boobu mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a waajal màggaluk sëñ Modou Asta Jaxate gi nga xam ne suba la yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm at mu jot ñu tànn kenn ci mag ñi di ko waxtaane ngir waajal ci bis boobu bu ngeen déggee man leen jotaay bii nag boo gisee mu mën a am sababu Baay Góora Ñang la sababoo ndax balaa ñuy tàmbali di gëstu sëriñ Amsatu dem nañ ci ab xalifaam muy sëñ Abdou Lahad Maxtaar mii moo àndoon ak sëñ Abdourahmane ñu dem fa waaye lam leen wax mooy dem leen ci Baay Góora Ñang lu mu ci xamut jërta topp jërta lijjanti ndax kenn xamu ko ci ndax moom mi nga xam ni moo yaroo ci ëttub sëñ Abdourahmane Jaxate mu yar ko def ci moom la mu def ci moom yaakaar naa léegi biñ génnee ci këram rek waxtaan na ci ñun lu mat war a mat une heure de temps loo xam ni daanaka rek mënoon naa matale jotaay bi yépp waaye lu jiitu loolu defoon nañ ci ay gëstu ci moom ba mu wax ñu ci lu baree bare fii sëñ Amsatu ginnaaw ba nga xam ni njaareem la jànge ci daaray sëñ Mor Mbay Siise waaw fa la jànge xam-xam waaye sëñ Balla Jaxate waajuram moo ko jàngal alxuraan ginnaaw ba mu ñibbisee ba ñëw fekk na Baay Góora Ñang ci ëttub sëñ Abdourahmane Jaxate nee na Baay Góora nee na ma sëñ Amsatu moo ko dalal jàng lu ëpp ci am njàngam tamit moo ko jàngal ba ni sëñ Omar jógee Kër Miñaaw ba ñëw àggaleel ko am njàngam kon loolu yaakaar naa kooku yaakaar naa lu mu ci wax rek lu leer lay doon
fu wér lay tegu loo xam ni mënees na caa sukkandiku. bu ko defee dañuy wax rek comme li sëñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan, ndax bi muy tàmbali téere bi dani lakin isa sakartu xaala bi damir fa raajihun ilal xasaali bi sahir. fu ngeen fi déggee ma wax fi rek xaala rek xam leen ni day dellu ci imaam xasaali yi mi nga xam ni moo defoon téere boobu te sëñ Tuubaa wesaraat ko leeral ko ba mu gën a leer ba nga xam ni gàtt na waaye am na njariñ loo xam ni li ci nekk sax nekkul woon ci téere imaam xasaali boobu. mu delluwaat na wa xayruhu min haulaai alxurri u sarixul isma lahu bi sikri. ginnaaw loolu képp ku ma ci tuddaat rek képp koo xam ne indi naa ci loo xam ne ci sa téere laa ko jële rek dinaa ko leeral fii ba mu leer. mu delluwaat ni waxay suma sakar lafsu xultu famin maani xawlihim naqal. fu ma fu waxee man sëñ Tuubaa xultu mooy wax naa, fu ma fu waxee ne man sëñ Tuubaa wax naa rek xamal ni wax joojee ma wax maa ngi ko tuxale ci seen maanaay wax ya. waaye ñu dañ naan waxay suma sakar lafsu xultu fa naqaltu min maani xawli Baay Góor Ñaŋ. kon loolu la ñuy wax ndax lépp luñ ci xam rek ci Baay Góor Ñaŋ moomu lañ ko gëstoo. Baay Góor Ñaŋ moomu nag ginnaaw ba nga xamee ni sëñ Abdourahmaan yar na ko def ci moom la mu def ci moom, waaye tamit daa wëlbatikuwaat nekk mbokk, waaye mbokk ga xoolu ko ak taalibe ga da koo doy sëkk. ndax boo ko laajoon tey loo bokk sëñ Abdourahmaan sax du la ko nangoo wax, danaan man ab taalibe dong laa fi loolu rek lay nangoo wax. kon kooka yaakaar naa ay waxam liñ naan rek li sëñ Tuubaa di wax naan fa kullu ma fihi sahihun usbita fa azzini zanna bii usbita. li sëñ Tuubaa naan lépp loo gis ci téere bi rek rafet ci njort xamal ni lu wér la fu tafu leer lañ ko toxale. kon nag lépp loo xam ni dégg nañ ko wax nañ ko ci te jële ko ci Baay Góor rek bu yabu ngeen rafet ci njort te xam ni lu wér la luñ mën a jàpp la. waaw nit mën na ni waaw ñii de ay xale lañ, kenn fekkewu ci jamonoy Sëñ Amsatu. waaw kenn fekkewu ci jamonoy Sëñ Amsatu, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo dani wala tuqassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fa tajhala. nee na bul jël sa ngëneel rek maanaam jagleel ko ñi nga xam ni ñoo jiitu woon, ndax boo ko defee rek di nga juum. ndax ngëneel kat mën naa nekk ci ka jiitu, waaye mën naa nekk ci ki mujjee ñëw. ndax fa tallu xad yabdaw amaamal wabbali waaye wal fadli lil waabili laali talli. ndax kat mësëy li ñuy wax maanaam taw wis bi sax mooy jiitu waame, waaye nag ngëneel la nekkul ca mësëy la, waaye ngëneel la ma ngi ca waame la. kon mësëy moo jiitu waame, waaye waame la ca la dëgg-dëgg ngëneel ga nekk. moom la olof di wax naan xam-xam puso la rek bu réer, mag dina ko for waaye xale dina ko for. waaye xale yi nga xam ni xam nañu tuuti, xam nañu su tuuti, bu doon bëriwut tamit waaye xam na su tuuti, waaye dolli nañ ci tamit di gëstu ci mag ñi nga xam ni fekke woon nañ lu baree bari. kon ñooñ yaakaar naa lépp luñ ci wax rek dina doon loo xam ni lu wér lay doon, tafu leer lañ koy teg foo xam ni ku ko dégg ku nekk di nga ci mën a jariñ. ginnaaw loolu nag dañuy dikk jéem a xamle kan mooy sëriñ Amsatu. bu ko defee dañuy jox sëriñ Mewdu Jaxate mi nga xam ni doom la ci sëriñ Balla Jaxate mi doomi sëriñ Amsatu Jaxate, ñu jox ko mu tijjul ñu jotaay bi ci xamal ñu kan mooy sëriñ Amsatu ak waajuram, ak fan la ganee jamono, ak fan la jànge alxuraan ak xam-xam, ak ay njabootam ak i rakkam
ak i rakkam waaw ak i rakki baayam akum njabootam. bismillah sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Mewndu Jaxate tafaddal maskuur. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. xam naa dañuy sof nuyoo bi ci nuyoo sëriñ Aliou mi rek fi mu commencé nuyoo bi ci sëriñ Daam mi nga xam ne mooy kilifa gi ba jàllale ci mbooleem banqaas yi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci ginnaaw sëriñ Daam yëpp rek daanaka du jañ ci jaaraat di tënk waxtaan di ko gàttal rek incha allah. du ñu toog ci jataay bi nag tey di waxtaan ci sëriñ Amsatu ak njaboot gi mu bokk ci bis bii nga xam ne ñu ngi ci wàccaayu fukki fan ak juróom benn ci weeru koor yi nga xam ne bis bu taarix la ci Mbakol. ñu toog ci béréb bi suñu xel dellu ci jàmbaar di Cheikh Moustapha Mbacke ibnu Cheikh Saliou mi nga xam ne nëgë ni si daaw fii la ko fekkoon tamit doon kilifa ci jataay ci béréb bi bokk ci dëkk bi doonan ko xam te fonkoon ko lool. tey jii yàlla dogal bi mu ñu dëddoog léegi mu toll ci ñaari weer yu manqué benn fan wala ñaar nga xam ne demam gi ba mu amee ba nëgë ni bari na ay jeexital yu bari yu mu bàyyi ci suñu xol boobaak léegi. kon duñ denc di ko fàttaliku di ko ñaanal yàlla àjjana ak ndolleen mu gisee maamam bi tedd ji nga xam ne da ko bëggoon te wóolu woon ko te doy loo woon ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na yan bi oyof ci ñoom ba fu seen wajur wa teggee woon rek ñu commencé fa te yàlla bu seen ay gaaw a jeex bi jaay Cheikh Saliou Mbacke. suñu am surtout nag lañuy waxtaane ni ko Ali waxee du jar ñi arrièraat di wax ci fi mu ubbee daanaka ubbil nañu jotaay bi ba noppi. kon bu ñuy waxtaan suñu am surtout nag mënuñoo wax nit te waxuñu aw askan wi nga xam ne ci la ko yàlla jaarale. kon sëriñ am surtout di doom ci sëriñ Abdourahmane Jaxate ak soxna Fat Silla ñu koy wax soxna Faati Mañaaw di doomi sëriñ Mañaaw Silla mu siiw ma. sëriñ Amsatu nag Cheikh Abdourahmane Jaxate moo ko jur di doom ci sëriñ Madu Asta Jaxate di doom ci Masata Bitta Dun di doom ci Madun Kala Jaane di doom ci Masata Baaba di doom ci Baaba Xari Njaay Alsaan Kumum Sëgg Jéey Yëri Tàkk Jaam Laamin Yoro Xujja Musaa Fari Mata Amar Kaba nag yaakaar naa boo ko rombee ci askanu Jaxate da ngay génn Sénégal. jataay bi da ko dul laaj waaye kon mën nañ commencé ci fu mu duggee Sénégal fu mu jaar ci diggante Mali ak Mauritanie Sénégal fi mu wàcc fi mu jaar ba askanam woowu ni mu tisaaroo ni mu dooree ba ni mu agsee ci Sëriñ Amsatu. waaye damaa jàpp ne loolu du ko jar ndax day gën a guddal jataay bi dañ koy tënk rek ba yeneen jëmmi jamono incha allah. kon ci askan woowu la bokk. askan woowu nag li ñu xamee ci sëñ Modou Asta mi nga xam ne moo gën a siiw leen xam ci moom ci diine ngor loolu njëkkewut ci moom. li njëkk ci moom mooy ngëneel li nga xam ne moom la am te jëne ko Serigne Touba nga xam ne kenn amu ko waaye diine ngor ji nga xam ne moo newoon ci askan woowu moom da koo nàmp ci askan woowu muy dund ba agsi ci moom. kon ci askan woowu la bokk. kon mooy càllale gi njëkk gi nga xam ne moo tàmbale ci Sëriñ Amsatu ba dem ci Amar Kaba foofu boo ko xoolee di nga lim fukk ak benn Sëriñ Amsatu ñëw taxaw ci fukk ak ñaareel. waaye way juróom wu jigéen nag mooy soxna Fatima Ñaaw soxna Fat Silla
di doomi sëñ Mañaaw si la mu siiw ma nga xam ne ñëpp xam nañ ko nga xam ne fii tamit da nga naan sëriñ am soti jaxat sëriñ Abdourahmane soxna jëng si laa jur si moo ko jur soxna jëng si la di doomi sëñ libaas nga xam ne askanu libaas wi moom wax nañ ko fii daaw askan wu yàlla barkeel la comme niñ ko doon waxee ci askanu jaxate wi nga xam ne ak njabootam dañoo tisaaroo jaxasoo ba nga xam ne mëneesu koo sax teqantal ndax soxna jeng si la mii sëñ libaas ko jur mu jur sëñ Abdourahmane mu jur sëñ Amsa sëñ libaas moo jur joor fas si la libaas jur joor si la libaas nga xam ne joor si la libaas fas si la libaas soxna jeng si la ñoom ñett ñii ñépp kii sëriñ bi dafa ñaar ñi sëriñ bi daa denc seeni njaboot kii sëriñ bi denc ko nga xam ne kon barkeel gu yàlla barkeel askanu kër libaas woowu nga xam ne kon sëñ am surtout boo ne fat si la Fatima ñaaw boo ne sëñ Abdourahmane ne soxna jeng ne libaas sëñ libaas nga waxaat fii ne sëñ am surtout Fatima ñaaw si la sëñ ma ñaaw si la sëñ libaas nga xam ne sëñ libaas daa jur soxna jeng jur Fatima ñaaw nga xam ne kon sëñ am surtout dafa jógewaat ci néeg bi nga xam ne fi la sëñ Abdourahmane jóge woon kon loolu beneen càllal la ba tey dañoo nuroo waaye ba tey am na wuute beneen càllal gi nga xam ne sëñ am surtout bokkaat na ca tamit te fii boo xoolee si sëñ am surtout dafi ñëw taxawee numéro 11 comme fee dafa taxawoon numéro 12 fii danaa sëñ am surtout sëñ Abdourahmane mi ko jur soxna jeng si la mi ko jur Mariama Jaxate ko jur jóge woon dem ñaxal kër libaas Mariama Jaxate ma joojo xujjakaye moo ko jur ay meeru ndumbe jur ko yéeri jay na ba ngom yéeri tàkko caam laamin yoro xujja Moussa Fari Mata Amar Kaba nga xam ne fii ca numéro 5 ba wala 4 ba la ñu dajee diggante 4 ak 5 yéeri jay na ba ngom ak yéeri tàkko caam nga daay demaat càll ak Amar Kaba muy ñeenteelu càlla la bu sëriñ am surtout bokk waaye muy ñaareelu càlla la boo xam ne da koo bokkee ci askanu njaxate di Amar Kaba beneen càlla la buy ñetteel boo xam ne sotoo waat na ko ci Amar Kaba moom sëriñ am surtout bii da nga naan sëriñ am surtout soxna Fatima ñaaw si la moo ko jur sëñ ma ñaaw si la Mariama Jaxate nga demaat te ma joojo xujja ay méeru ndombe yéri jey na ba ngoy ne yéri tàkk ci am lamen yoro Moussa Fari Mata Amar Kaba muy fii dafa sotoowaat ci Amar Kaba waaye da koo jaaree ci si soxna Fatima ñaaw sëñ ma ñaaw si la Mariama Jaxate bee mu jaar ko ci Cheikh Abdourahmane soxna jeng Mariama Jaxate geneen ji tamit mu sotoowaat ci Amar Kaba ba tey te mooy juróom benneelu càllal ak yu ni wax muy sëriñ am sotu Cheikh Abdourahmane ko jur sëñ Moda Saa ko jur Masata Binta Dun Touré Njaxat Sill Masumbul Fatma Sill Fatma Alsaan Jaxate Alsaan Kumbu Sëgg Jeey yéeri tàkk jaam Laamin Yoro ko jë Moussa Fay Mata Amar Kaba fii ma leeral fii tuuti tamit Laamin Yoro Xujja Moussa Fari Mata Amar Kaba muy juróom benneelu càllala gi juróom ñaareelu càllala gi tamit sëriñ am surtout tamit dafay sutawaat ci Amar Kaba bii mu taxaw ci tamit numéro 12 bii ma wax léegi nag ci numéro 13 la taxaw waaye bii danaa sëriñ am surtout Jaxate sëriñ Abdourahmane ko jur sëriñ Moda Saa ko jur Masata Binta Dun Touré mu xujja Touré xujja Jaxate Alsaan Kumba yéeri tàkko Laamin Yoro Moussa Fari Mata Amar Kaba dañu nuroo waaye boo ko xoolee ba ci biir am na ak wuute nga demaat ci juróom ñetteelu càllale gi nga xam ne sëriñ am surtout dafay taxawaat numéro 12 ba tey sëriñ Abdourahmane ko jur sëñ Moda Saa ko jur fii nag da ngay wax ne boo nee sëñ Moda Asta da nga naan Asta Touré mi jur sëñ Abdourahmane sëñ Moda Asta Balla Mampenda Balla Xujja Touré Xujja Jaxate Alsaan Kumba yérita ko Laamin Yoro Moussa Fari Mata Amar Kaba muy juróom ñetti càllale yoo xam ne mën nañ koo wax te yu ci ëpp sotoowaat ci Amar Kaba am na geneen tamit gu ñuy wax sëriñ am surtout si Abdourahmane sëñ Moda Asta soxna Asta Touré soxna Mariama Ka soxna Jalaxa Ka soxna Ndey Ka soxna Sanaar Ka soxna Astu Ja soxna Ummi Ja
boo ko toppee di nga dem ba indi sax lu ëpp lii, ndax di nga dem ba Ahmadou Makhtar Dumbe ci geneen wàll, man ngaa dem fenn ba tudd fa Amari Ngoone Sabel, yu baree bari yoo xam ne soo ko dee topp, ndax boo xoolee càllale gi boo ko toppee sant wu nekk dana ci génne, wala kenn ku nekk càllale gi rek soo ko toppan ber ko rek génnewaat ko, loolu day gudd ba nga xam ne dana day lëndëmal li ñuy wax rek. moo tax kon dañuy tënk càllale yi noonu rek, waaye ëpp na loolu. si am surtout nag ñi gën a jamono ci dëkk bii di Daaru Meedu, muy Daarul Xidmata wa Ta'lim wa Tarbiya bi ko boroom tudde woon. ci atum 1912 la gën a jamono, nga xam ne buñ ko xoolee moo ko fekkante tamit sëriñ bi lu mat fukki at ak juróom, ndax 1912 ba 1927 loolu boo ko xaymaa du yées fukki at ak juróom. kon bi mu gënee jamono fii ci dëkk bi nag la aju ci aw turam ak la ci sëriñ bi wax, xaj na suñu mbokk yi tedd yi dinañ ci ñëw, jurul ñu ciy àgg. waaye fii mu nekk fii ci kër maamam fi la nekk ba matadal jàng, mu daal di def ni ko doomi soxna yëpp baaxoo defee ci jaar ci njàng, waaye nag moom fii la dalee jàng ci maamam, diggante maamam ak woy juróom fi la jàngee alxuraan. maam góor ñag nett nañu ne li ëpp ci njàngam alxuraanam nag ku ñuy wax sëriñ Daawur Njaay nekkoon ci daara ji moo ko jàngal, waaye alxuraan moom daanaka jégganiwu ko woon fenn, ndax daa fekkoon ab taal ci dëkk bi. ginnaaw loolu tamit dem na njaareem sëriñ kër sëñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ne rakkale woon ci way juróom, dinaa ñëw ci ñooñu. foofee fa la doon jànge xam-xam. nee na maam góor a nee na lu ko sëriñ Mbàkke Jaxate jàngalut de kër sëñ Mor Mbay Si la daan dem di ko fa jànge ci xam-xam. nga xam ne kon ñaari béréb yooyu lañ mën a tënk ci am njàngam, muy Daaru Meedu fii ak njaareem ci diggante sëñ Mbàkke Jaxate ak sëriñ Mor Mbay Siise mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. sëriñ am surtout nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal woy jur bu góor ak bu jigéen, nga xam ne moom la bokkal soxna sëriñ Abdourahmane ak soxna Faati Silla. am na ko ñuy wax sëriñ Seex Jaxate, bokkut ak nag sëriñ Seex mi gënoon a miin, waaye moom dafay teel a bàyyi ko. ak ku ñuy wax sëriñ Meedu Jaxate, sëriñ Mbàkke Jaxate, ak ku ñuy wax sëriñ Omar Jaxate mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee dëgg ci daaw te moo ko wutu ginnaaw bu mu fi jógee. ak ku ñuy wax soxna Jaxate ak ku ñuy wax Mariama Jaxate, ñii la bokkal ñaari wayjur. am na nag ñoo xam ne ñoom la bokkal wayjur bu góor te bokkuñu bu jigéen, moo xam ne ñoom la bokkal sëriñ Abdourahmane. mën nañ caa wax kenn ci di soxna Mati Jaxate mi nga xam ne wayjuram bu jigéen di soxna Anta Xuma. soxna Mati Jaxate mi nga xam ne moom la sëriñ Saliou dëkkoo woon, am ca soxna Waalo ak soxna Moomi ak Cheikh Moustapha Saliou mi ma doon tudd léegi. bokk na tamit ak ku ñuy wax maam Cheikh Anta Jaxate mi nga xam ne moom lañ leen waxtaanee daaw jéeg fii, yàlla na yàlla dolli leen ngërëm, ñoo bokk wenn wayjur. bokk na tamit ak sëriñ Daam Jaxate mi nga xam ne moo toog jotaay bii, yàlla na ko fi yàlla yàggal. bokk tamit ak wayjuru góor maam sëriñ Basiiru Jaxate mi nga xam ne moom it bu yëggutoo la fi jógee dañ koy jooy booba léegi te noppeeguñu, yàlla na ko yàlla dolli ngërëm moom it. bokk na tamit ak ku ñuy wax soxna Aram Jaxate ak soxna Njaane, ñooñi ak soxna Sooda Jaxate ak soxna Faafal Jaxate, ñii ñoom ak sëriñ am sutu ñoo bokk wenn wayjur. kon ñii la sëriñ am sutu bokkal. Cheikh Abdourahmane nag mi ko jur ñi mu bokkal mooy sëriñ am sutu Jaxate mi nga xam ne moo doonoon taaw sëriñ Modou Asta Jaxate, te jël naa ko léegi sax moom la sëriñ Abdourahmane tuddewaat sëriñ am sutu bi ñuy waxtaane, muy sëriñ am sutu Jaxate bokk ak sëriñ Abdourahmane ñaari wayjur, ak sëriñ Balla Jaxate, sëriñ Alsaan Jaxate ak sëriñ Mbàkke Jaxate mi ne woon Njaaréem, bokkaat tamit ak soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate
mi nga xam ne siiw nañ lool bokk it ak ku ñuy wax soxna Kaba Jaxate ñoo bokk wenn waajur wu góor mu sëriñ Modou Asta soxna Kaba Jaxate mi nga xam ne moo meññi suñu kilifa gi ali tudd léegi ñu koy ñaanal muy sëriñ Daam Ñang mu gën fay yàgg loolu sa ànd ak wér ak ku ñuy wax soxna Xadi Jaxate moom it ñoom ak sëriñ Abdourahmane ñoo bokk wenn waajur mi nga sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Amsatu Jaxate kon daal lii lañ mën a tënk ci sëriñ Amsatu ak askan yu mu bokk am njàngam ak magi waajuram ak i rakkee waajuram ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñaari waajur ak ñi mu bokkal waajur wu góor kese te bokkuñu ñaari waajur kon daanaka mën nañoo gàttal rek ndax jataay bi du ko laaj ñi yaatal ci askan wi lu xóot waaye kon mën nañ cee jàll loo gën a xóot waaw njaboot gi tamit mën nañoo wax njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi ndax Sëriñ Amsatu mi ngi fi jógee ci atum 1984 bi mu fi jógee tamit Sëriñ Omar moo ko wutu ci toogaayu jataay bi nga xam ne moo doon kilifteefu dëkk bi waaye Sëriñ Amsatu bàyyi na fi ak njaboot macha allah njaboot gu barkeel ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ndax Sëriñ Amsatu dencoon na soxna Mariama Touré mi nga xam ne doomi sëñ Mourou Fall Touré la sëñ Mourou Fall Touré soxna Faati Mbàkke ko jur soxna Faati Mbàkke sëriñ Mor Anta Sali moo ko jur nga xam ne soxna Faati Mbàkke moom ak maam Cheikh Anta ak sëriñ Afiya ñoo bokk lépp soxna Mariama Touré moomu nag amoon na ca njaboot ndax moo jur ku ñuy wax soxna Njóoba Jaxate ak sëriñ Mewndu Jaxate mi nga xam ne bu yóbbu toole fi jógee moom it ak sëriñ Abdoulahat Jaxate mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Amsatu Jaxate ak ku ñuy wax sëriñ Saaliwu Jaxate sëriñ Mbay Jaxate ñu koy wax sëriñ Mbay Xari ak soxna Aram Jaxate ak sëriñ Balla Jaxate ñii njabootu sëriñ Amsatu lañ soxna Mariama Touré di seen waajur ginnaaw bi it yoroon na ku ñuy wax soxna Jaara Si la soxna Jaara Si la moom ak njabootam tamit ñu ngi ci am soxna Jaxate ñu wax soxna Jaxate ak sëriñ Jàng Jaxate sëriñ Amar Jaxate soxna Bintu Jaxate ñu koy wax Bintu Ñadda soxna Sooda Jaxate sëriñ Seex Mbàkke ñu koy wax Seex Mbàkke Seex Jaxate ak ku ñuy wax sëriñ Mbay Jaxate soxna Gañ Jaxate soxna Kaba Jaxate ak soxna Moomi Jaxate moom it dafee teel a jóge ginnaaw bi tamit sëriñ Amsatu tamit yoroon na ku ñuy wax soxna Binta Njaay moom it am na ci njaboot ñu wax soxna Faafaal Jaxate am na ci ku ñuy wax sëriñ Gumbu Jaxate moom it dafay teel a bàyyi ko ak ku ñuy wax sëriñ Mustafaa Jaxate soxna Maymuna Jaxate soxna Ami Jaxate soxna Mariama Jaxate am na tamit dencoon na tamit soxna suñuy wax soxna Adama Ngeraan moom it am na ca njaboot am na ca ko ñuy wax Sëriñ Fàllu Jaxate moom it dafay teel a bàyyi ko waaye am na fa ko ñuy wax tamit soxna Bintu Rasool soxna Bintu Jaxate am fa Sëriñ Aboo Jaxate mi ngi tudd léegi ak ko ñuy wax Sëriñ Abdourahmane Jaxate mi nga xam ne mi ngi ci jataay bii te ànd ak ñun liggéey bi ginnaaw bi tamit sëriñ Amsatu dencoon na soxna Sooda Jaxate di doom ci sëriñ Mbàkke Jaxate moom sëriñ Modou Asta mi nga xam ne rakk la woon ci way juróom te mooy sëriñ Mbàkke Jaxate mi doon wax léegi ne jotoon naa jaar ci këram ci am njàngam soxna Sooda Jaxate moom nag kenn la ca jot a am muy soxna Asta Jaxate moom it nekk na fi ba waaye dafay bàyyi ko ñu ngi kon ñi ñaanal ñi nga xam ne yàlla teel na leen a woo suñ boroom dolli leen yërmande ak njëggal te njabootam gi nga xam ne ñoo fi des suñ boroom yàggal leen fi lool may leen wér ñu leen di xoolee seen waajur wu tedd wooyee kon daal mën nañoo tënk jataay bi gàttal ko rek ndax liñ bëgg a wax lépp du xaj ci jataay bi waaye ñi nu seq dina ci indi lu yaatoo yaatu loo xam ne dañ doon indi askan rek pour ñu ubbee ko rek waaye liñ ci war a wax ñi nu seq ñoo ko fas yéene wax insha allahu rabbi jërëjëf.
jërëjëf sëriñ Mewdu Jaxate jisaakumullahu xayran. am na solo lool, wax ji leer na nañ. képp koo xam ni xamoo woon kan mooy sëñ Amsatu ak ay waajuram ak njabootam ak fan la ganee jamono ak fan la jànge, lépp leeral nga ko ba mu leer nañ. kon mënees na cee sukkandiku ba xam kan mooy sëriñ Amsatu, ndax li alxuraan waxoon inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillaahi hanifan waaye walam yakku minal musrikin. kon ibrahima aw askan la woon woo xam ni ñu gëmoon yàlla lañ, waaye nekkuñu woon ñuy bokkaale yàlla. waaye sëriñ Amsatu tamit ab murit saadix la woon boo xam ni nekkul woon mukk koo xam ni dafay weddi yàlla wala muy bokkaale yàlla, waaye koo xam la woon dafa tënku woon ci yoonu murit, tënku ci fi nga xam ni fala baayam ya ak maamam ya nekkoon, mu nekk ca loola ba bàyyeekoo fi bàyyi fi ak njaboot gu barkeel, njaboot goo xam ni li ma waxoon léegi rek, doonuñu ñoo xam ni fa xalafa min baxdim xalfun adaamu salaata, waaye su ma warosnal kitaaba lasiina astafayna ala ibaadina ca lañ bokk. ndax li leen seen maam bàyyeewoo, li leen seen waajur bàyyeewoon bàyyiwuñ ko mu réer. liñ naan mujjiwoo puso ba mu réer, waaye ñoom mujjiwuñ puso ba mu réer, ndax li leen seen waajur bàyyeewoon rek ca lañ nekk, muy liggéey ak jaamu yàlla. waaye alxuraan dellu di ñu tegtalaan ni maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal musrikiina. kon sëriñ Amsatu tamit mën nañ koo misaal ci noonu ko alxuraan indee rek mën nañ koo misaal ci moom, ndax wax nañ ni ku fonkoon am njàng la, njàngam alxuraan ak xasida. ndax jëlee nañ ci bàyyi góor a ñag mu ni fajar gu jot bu masaana jàng alxuraan ba noppi xasida la ciy teg, doonte la day dem ba ca néeg ba ca calooy sax mu jàng ji ko fa, waaye xasida yi moom faaw mu teg ko ci moom. ba wax na ni sax lu ci ëpp móol yi nga xam ni sëriñ Abdul Ahad daan na ko móol, muy lu deme ni mawaahi boog mu xaddimaatoog gës boog mawaahi boog mu xaddimaat ak miimiya, yooyu moom daa fa bokkoon ci ay farataam yoo xam ni bis bu set da koy jàng. kon sëriñ Amsatu mën nañoo wax ni murit saadix la woon. ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na ko yàlla dolli leer te dolli ko ngërëm te taasuñ ci barkeem. ginnaaw loolu nag dañuy jox kàddu gi sëriñ Maxtaar Jaxate. sëriñ Maxtaar Jaxate nag mi ngi war a wax ci sëriñ Amsatu Jaxate ak alhimmatul axlaa. alhimmatul axlaa nag buñ ko waxee mooy itte ju kowe. itte ju kowe nag mooy ittewoo sunu borom subhaanahu wa taala, ittewoo ay digleem, ittewoo bàyyi ay tereem ba pare di jëfle di digle ñi nga yilif ñu bañ koo mooy. te sëriñ Amsatu yaakaar naa ku nekk xamoon na ci moom loolu, ba nga xam ni da koo taraloon tar goo xam ni sax bakkanam bii la ci tegoon, comme ni ko sëñ Abdou Lahad daan waxee rek noonu la ko daan waxee. kon sëriñ Maxtaar bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني safi amaani wa shib baraa'i barke Seexul Xadiim. jërëjëf sëñ Ali Mané ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare, di nuyu membre yi nga xamee ne si ne ñoo composé comité culturel daayira Taysirul Asir ci njiital Serigne Omar As Jaxate, teg la ci Serigne Jaxate mi ak Serigne Omar ak Serigne Dam mi ak ñin àndal liggéey bi ñëpp. di sof suñu nuyoo ak suñu siyaar rek
ci sa nuyoo bu jotale bu mat boobu ak bu sëriñ mi fi jaar léegi. pour gàttal rek li ñu waroon a xam ci sëriñ Amsatu muy ak càllaleem ak biographie nan la juddoo nan la jànge lépp leer na. li nga xamee ne si ne moom la sëñ Amsatu jagleewu woon ci himma dañuy leeral tuuti rek lan mooy himma mooy yitte. ndaxte himma buñ xoolee mooy li nga xamee ne si ne mooy tus bu bees bi Seexuna Seex Ahmadul Xadim indi ci lislaam ba mooy sababu sosub yoonu murit. ndaxte Sëriñ Tuubaa fekku fi lenn lu bees indiwu fi lenn lu bees ci diine lislaam. ndaxte bi mu ne càpp bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu mu ne day li tax may woote wala may sonn day mooy li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee muy lislaam dama ko fas yéene yeesal waxut dama cee fas yéene sos de. ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi ko yàlla yónnee dafay nekk 23 ans woote ba suñu borom subhanahu wa taala ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa radaytu lakum al islaama diinan. ci ajjatul widaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko doy na li ma la bëggoon ci lislaam bu fekkoon ab bâtiment la tabaxal nga ma ko ba peintural ma ko finitionnel ma ko ba meubleel ma ko kon doy na léegi lan moo ci des nga bàyyee leen ko moom ñu jëfandiku jamonoon. bu demee bay xaw a rab suñ borom subhanahu wa taala yabal ab mu jaddit mu yeesal ko xarnu bu mooy téeméeri at bu jàll rek suñ borom subhanahu wa taala yabal ku ko yeesal mooy maintenance bi rek mooy fëgg karo yi minaas ko daajaat yi dajjeeku defaraat waaye waxuñu sensé buntu waxuñu sensé rido. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu fi bàyyi rek mooy sunna si mooy lislaam bi. sëñ Tuubaa nag ne damay koy yeesal. kon lan la ci yeesal ndaxte fekkoon na fi julli fekkoon na fi woor fekkoon na fi mokkal alquran di ko tari fekkoon na fi di bind alquran fekkoon na fi lu ne fekkoon na fi di dem Makka fekkoon na fi ay tarixaatam ba way juróom yi nga xamee ne si ne moo ko meññi muy Maam Mor Anta Sali wirdu xaadire la yoroon di ko doxal fekkoon fi wirdu tiijaan ba moom jël wirdu yooyu yëpp ba am ca garaat yi nga xamee ne si ne dañ ko cay am. ndaxte pour may ñu lisibilité lañ koy wax mooy xamal ñu ne wirdi yëpp dafa baax moo tax mu ne nu kullu wirdin yuriduhul murida li hadratillahi walan taida sawaaw intama ilal jinaali aw intama li ahmadi tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi iskulluhum xatan ala sawaabi lim jullu ci bëri yooye xamal ne yor naa tarixatul muridiyya di ko woote de waaye du cëgeenu moom doo nga baax li ma fi fekkoon tudd ci ñaari tarixa muy tarixatul xaadiriya bi way juróom nekkoon ak tarixatul tijaaniya bi nga xam ne si ne maam alaaji Maalik moo ci gën a siiw mu ne day wérde yam yor day képp koo xamee ne si ne yor nga ko doxal ko ni nga ko war a doxale foo bëgg a yegg mën nga faa yegg waaye nag bi mu xoolee ne am na leneen loo xamee si ne moo des loolu da ko doon xeeñ avant himma bi di ñëw loolu laa bëgg a expliquer ak lan mooy himma ba yonente bi sëriñ Seexuna Seexul Xadiim bi mu nekkee ci daara yi way juróom Maam Mor Anta Sali daana toppal nit ab jukki mu di ko tari ba sëriñ bi yéemu ne lii day lu doy waar la mokkal alquran ba di ko taree nii waaye day am na lu ko gën a doy waar mooy fexe ba malakul aala bu nekkee fa suñu borom ca ngàngu naay ga di déeyaaleen moom nga koy dégg te loolu lii mayew ko bi mu demee bi nga xamee ni si ne nag jot na mu loolu ko doon xeeñ ñëw ci moom lambatuwu ko géntu ko ay junne doonu lum keree yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko feeñu ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbi bi dars faqat bi dars faqat jooju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ci lañ xamee ne Serigne Touba fekkoon na fi dars fekkoon na fi tarbiya waaye dafa am lu mu ci war a dolli pour rek njariñu gi gën a mën a mat mooy himma mooy yitte ju kawe te yitte ju kawe jooju Serigne Amsatu da cee melowu woon melo woo xamee ne si ne wu doy waar la ndaxte mooy tax chaque murid saadix mën a mat mooy yitte ju kawe ndaxte murid gi dafa doon loo xamee ni si ne bi ko Sëñ Tuubaa créé woowut kenn ku dikk yaa ci boole sa bopp ndax yaakaar
mu teg ay sart yoo xamee ne si ne mooy tax soog murid mën a wér mooy bëgg ak liggéey ak joxe hadiya te loolu rek mooy li nga xamee ne si ne moo composé alhimmatul ulya mooy ima ju kawe te loolu sëriñ Amsatu jàmbaar la ci woon lool ndaxte bëgg boobu sëriñ Tuubaa wax lan moo tax bi xubbin jooju aw xidmatin aw hadiyaati xubb moom lan lay jural nit ki digganteem ak kam bëgg benn saxaaba dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yawmal xiyaam nan lay demee di ci laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba sonal ko ci yonente bi dane ko yow yaa ngi may laaj bis bu doy waar de waa lan nga waajale bis boobu mu ne ko laajale yaakaaruma fay julli yaakaaruma fay woor yaakaaruma fay asaka waaye li ma fay yaakaar daal mooy bëgg gu ma la bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko almaru mahaman ahabba nit ki day kam bëgg day yawmal xiyaam fu ka nga bëgg nekk rek foofa ngay nekk moo tax Serigne Touba boole ci keno yi nga xamee ni si ne mooy téye ab murid saadix dëgg mooy nga bëgg sab sëriñ ndax boo ko bëggee da nga rus a def loo xamee ni si ne sab sëriñ du ko def wala da nga rus a def loo xamee si ne bu ko sab sëriñ yëgee dana ci rus ndaxte moom day bi mu bëggee yonenteem bi sangam ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aqsamtu billahi inni linnabi abadan xibbu xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu giñ naa ne day man de bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk ab xaritam waaye nag fan laa teg ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nekk ab xaritam mooy lépp lu mu bëgg naa ko waaye lu mu bañ naa ko kon képp koo xamee si ne da ngaa bëgg nit pour nga mën a dëggal sa bëgg ci moom liñ koy xamee mooy da ngay bëggam di bàyyi ay tereem te moo tax xëbb bokk co xëddi ya bokk ci tam te sëriñ Amsatu tam ku matale woon la bëgg sëriñ Tuubaa lool bëgg xasida yi bëgg alquran ba bi nga xamee ne si ne moom la jaglewu woon sax du laxasaayu di dem tool ndaxte moom dafa seex rek bi mu nekkee ci lal bi nga xamee ni si ne ci la nekk di ci saahir nekk ci tultak ndaxte Serigne Touba moo ko seedeel loolu ne moom ku nu mbay yàlla la woon ba waajuram sax da ko warmaaloon ba liggéeyloo ko def ko dara waaye teewut jàng alquran ak di liggéey ak di tarbiya ak di jàng xasida looloo taxoon mu am himma ju kawe ci li nga xamee ni si ne moo doon bëgg sëriñ bi ba bi nga xamee ni si ne mooy ñetteel bi firnde ak murid saadi xam te himmam yitteem rek moo ko fa yeggale mooy sax gi nga xamee si ne saxoon na ko ci joxe addiya ndaxte xam nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadil moom la fi jamononteeloon bi mu jamononteeg Cheikh Mouhamadul Fadil daana ko jox addiya di ko jox ba nee nañ Serigne Fallou fu mu masaa dégg ak yëngu danaan yëngu gi demal Mewnduwaay buñ ko nee tee moo dem feneen ak faneen mu ne man daal Mewndu laa wax ndaxte dañuy joxe te duñ laaj loolu lan moo tax mu seede woon ko ci Sëñ Amsatu mooy taruk addiyam ba di ko seedeel ne ko lépp lu la taalibe yi jox ñëw na ci man de da ko ne de yow de ab lantinoor nga waaye man de ab cylindre laa mooy lantinoor mooy lépp luñ la jox ci addiya téewoo ci dara waaye man mii nga koy indil day téyel naa leen lépp ba joxal leen ko Sëriñ Tuubaa buñ demee mu fay leen ko te looloo tam taruk addiyaam rek moo taxoon mu am loolu te loolu li ko may mooy himmatul ulya ji nga xamante ne Sëñ Amsatu amoon na ko beneen bi Cheikh Abdoulaye Lahat mbokkam ma bi nga xamee ne si ne Cheikh Mamadou Fadil jóge na fee tam mu toog fi digganteem ak Serigne Fallou Cheikh ma Abdoul Lahat da di ak mbokk waaye amoon na himma ju rëy joo xamee si ne taxoon na mu jaay ak njureelam ak mbokkam jënde ko ak taalibe am cofeel ci Cheikh Abdoulaye Lahat am ci moom cofeel goo xamee ne si ne dafa doon gane su ko masaa di gane da koy dalal ba mu am ñetti fan Serigne Abdou Lahad door a gisanteeg moom ndaxte lan la waxoon mooy dama koy dalal ndaxte alquran ju sell ju rafet ji muy jàng ak xasida yi ak jaamu yàlla gu tar gi nekk ci moom moo tax saa yu ñëwee ci man damay bëgg a nekk ak moom ñetti fan door a gisee ak moom ndax mu mën a wàcce ci sama biir kër gi xéewal gi nga xam ne moo nekk ci alquranam ak xasidaam loolu nag lan moo ko mayoon mooy himmatul ulya bi nga xam ne amoon na ko rek ba doon jox Cheikh Abdou Lahad dem nañ ba nettali ne mas nañoo bay toolu àllarba bi muy ñatt téeméeri bërigo buñ ko waxee rek mooy 20 tonnes yoo xamee ni si ne moo ñore ci dugub ci tool bi dane day lépp lu ñore ci tool bi dinaa ci tegaat loo ni tool yóbbul ko Cheikh Abdoulaye Lahat bi ci Kër maa jox muy toorub àllarba boobu lépp lu ci ñore buñ yeggee calooy mooy addiyee calooy biñ ko xoolee muy 40 tonnes di ñeenti téeméeri bërigo yoo xamee ne si ne pepp la loolu rek buñ ko doon calcul ci prix bu normal de 225 day mat ay 4 millions 500 ci jamono yooyu
nga xamee si ne Cheikh Abdoulaye Lahad da koo yéemoon a yéem ba seede ci ay wax ju baree bari mu saxaloon ko tam di ko yóbbul dugub joo xamee si ne yëmut ci di ko jox noonu rek da koy def pepp dañu wal ko def ko cere def ko sànqal def ci lu ne te loolu da doon mat juróom fukki bërigo yoo xamee si ne jox ba rek juróom fukki bërigo da koy mat mooy la nga xamee si ne moom lañ cay dindi saarit ba teg ko ne kon nan la tolloon kon biñ ko peesee biñ koy door a bojj ba pare nga xamee si ne loolu li ko may mooy himmatul ulya ji nga xamee si ne amoon na ko rek ci addiya li nga xamee ne si ne mooy xasida tam da koo fonkoon fonk goo xamee ne si ne biñ toogee doomam ji nga xamee si ne mooy Baye Sall Jaxate yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax a baax nettali nañu ne moom bëgg gum bëggoon xasida tax na ba da koo jëloon moom di ko binduloo xasida yi nga xamee ne si ne boobu móol bi yombagul noonu kon lu ci mel ne jës boog mawaahi boog muqaddimaat ak mimiya nga xamee ne si ne ñeenti xasida la yoo xamee si ne Seexul Xadim dafa wax ne aw fas lañ woo xamee ne si ne képp ku leen war boo leen tëewaat danañ la cëppeel fi man Cheikh Serigne Amsatou amoon na himmay war fas woowu nga xamee ne si ne mooy ñeenti xasida yooyu ak xasida buñ mel ne Hisnul Abraar sëñ Saal nee na doon na ko bindal mbind mu leer mu rafet sëñ bi di ko yor di ko jàng ak lu ci mel ne xasida ak Taysirul Asir da koo fonkoon lool ba nettali nañu ne Baye Góora Ñang mi nga xamee ne si ne mi ngi ci biir yàlla na ko yàlla yàggal taxawaayam yàggal ko fi taas ñu ci barkeem ndaxte day mag moo xamee ne si ne dafa barkeel terub jamaa la boo xamee ne si ne yàlla na ko yàlla sàmmal rek ñun ndaw ñi ndaxte ku fekkee sëñ Abdourahman am ngërëmam fekkee sëñ Amsatou am ngërëmam fekkee sëñ Omar am ngërëmam fekkee sëñ Cheikh am ngërëmam ba léegi nga nefi rek dañuy ñaan gis ko rek tawféex la ci ñi nga xam ne si ne ñooy ñun ñi génération bu bees bi moom rek bi mu daajalee sëñ Amsatou néegum ngembe ba ab baraag bu mag bi mu ko defaree sëñ Amsatou bi mu demee ba gis ba néeg bi da koo yéem boo xamee ne si ne woo na ko di ko gërëm di ko sant xool na lenn lu ko gën a am valeur ci moom pour mu sante ko gërëme ko gisut lu ëpp xasida Taysirul Asir mu yëkkati Taysirul Asir boo xamee si ne Serigne Saliou doomam moo ko bindaloon jox ko Baye Góora Ñang pour sante ko gërëme ko loolu rek yitte la joo xamee ne si ne amoon na ko ci xasida yi ndaxte Seexul Xadiim dañu daa wax ne na ngeen fonk alquran bu baax fonk xasida yi ndaxte xasida yi nee nañ mooy tax ñëpp xam ne man ci man nga bokk nee na boo dee jullit ñëpp ku la gis dana xam ne ab jullit nga boo dee jàng alquran ku la gis dana xam ne ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga waaye boo ci boolee di jàng xasida yi nag danañ tax ñu xam ne yow mii ci sama ñoñ nga te looloo tam sëñ Amsatou fonkoon na ko lool ba nettali nañu ne gàmmo saa yu masaa am day tànn xasida yi nga xamee ne si ne moo gën a kii ci moom jox ko ñi nga xamee ne si ne ku mel ne sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Mbaay mi nga xamee ne si ne ñoo ko daa jàngal ñu koy jàng ci guddi gàmmo ba nettali nañoo ne Basiiru Fall nettali nañu ne bi nga xamee ne si ne am na guddi gàmmo goo xamee ne si ne dafa tàmmoon su demee ba julli fajar ba pare ba bët set mooy ñëw yeewi mbooloo mi ñaanal leen dafa julli ci jàkka ji toog fa di bàyyi xel di settantal maxnaay xasida yi ni jàng ci guddi gàmmo gi ba tàggoo fa ak sagoom ba nga xamee ni si ne dafa daanu jël ba heure bi mu waroon a jot dafa jot lu yàgg te ñëw sëñ Omar dem pour xool ko lan la bi mu demee fekk ko mu tàggoog sagoom ndax dugg gu ko xasida yi dugg te ñuy jàng xasida ba mu dugg la ci day bokk na ci liy mandargal ne Serigne Touba boole na ne ci boppam ndax c'est suñu yaakaar ja suñu jàmbaar ja Serigne Saliou Mbacke buñ ko masaa di jàngal xasida ba mu tuur ay xéewal ba pare danaan sant naa yàlla bu baax ci leer bi ma leer ne bokk naa ci waa kër Serigne Touba te basé wu wut ci li ko Serigne Touba jur ci geño waaye dafa basé wu ci ne képp kuy yëg xasiday Serigne Touba yi ba ci tàggoog sa sago rek ci waa kër Serigne Touba nga te loolu dal na fi lu leer ay yoon sëñ Amsatou ba ñett li ñu ko ba mu dugg suñuy nopp te loolu lan moo ko mayoon rek himma ji nga xamee ni si ne am na ko ci alquran am ko ci xasida am ko ci li nga xamee ni si ne moo doon tarbiya ge tam bi nga xamee ne ñëw na fee tam daara ji nga xamee ne si ne moom la doon ak tool ya tam organisé na ko ba teg fi ay jëwriñ yoo xamee ne si ne ñoo ko yoroon daara jee tam bi mu amee jot mi ngi jàngale di tarbiya bi mu demee ba amatul jot sëriñ Omar moo ko ci wuutu bi ko sëñ Omar wuutoo ba bàyyi daam ñang yàlla na ko yàlla guddal fanam jógee fa mu doon jànge ñëw ci daara jee tam ñu jël liggéey bi jox ko mu mokkalal fi waa kër Serigne Touba yi ñu bare buñ ci tuddee
sëñ Muudu Mahfuus mi nga xamee ne si ne soxna May Suxra boo ko jur ak sëñ Muudu Awa Balla muy sëtub Cerno ak sëtub Bamba kooku rek ci loxo Baay Góora Ñang ak ci pàkk bu sell bii ci jamonoy sëriñ Amsatu la fi mokkale alquran ñu tërbiya bi ko fi ba mu bind fi ñaari kaamil kooku rek dana doy ci buñ ko tuddee ci résultat bi nga xamee ne si ne sëñ Amsatu amoon na ko ci jàngale ak tërbiya kon daal yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te defal ñu tawféexi inda sikru saalihiina tansulu rahma saa yi ñuy tudd waaju baax di ko fàttali suñu borom subhaanahu wa taala dañ tuur ci suñu kaw ay xéewal te sëñ Amsatu bokk na ci gaay yu baax yu sell yooyu kon yàlla nañu ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu rek jërëjëf. jërëjëf sëriñ Mouhamadul Makhtar Jaxate bëgg nañ ci kàddu yi lool rafet na te leer na te liñ bëggoon nga andil ñu ko ci himma yëpp andil nga ñu ko wax nga ñu tamit melaw sëriñ Amsatu Jaxate ak itte ji mu amoon ak wormaal ji ko waajuram wormaaloon ngir la sëriñ Tuubaa waxoon ci moom léegi rek ci biir Baay Góora Ñang netti la nañu ni sëriñ Abdourahman mus sa jaar ci aw turam sëriñ bi rek la ko daan wooye te mësu koo woolu tamit soxla ko woolu ko nee na mësu koo def te nee na mësu koo sant dara tamit ngir sëriñ Amsatu ba mu gënee jamono sëriñ Tuubaa moo joxe aw turwa ngir ñu tuddee ko sëriñ Amsatu ba pare mu ni sëriñ Amsatu ku ñu mbaayàllaal la kenn defloowu ko dara nee na kenn toppewu ko dara looloo waral war ma jooju sëriñ Abdourahman amoon ci moom ba ko doon waggarlu di ko waggarloo mu amoon ko ci moom ngir war ma ja sëriñ Tuubaa waxoon ci moom Baay Góora Ñang tamit ci loolu nga wax ci xasida yi Baay Góora Ñang nettali na ni xasida Taysirul Asir googu nga xam ni sëriñ Amsatu moo ko joxoon nee na da doon dem ci ab tukki nee na bi xasida gi rotee am lu jaar ci kawam nee na ba mu daggutoo ba nga xam ni mënatuñ koo boolewaat te booba jamono yooya ay jumtuwaay yi booba amutoon ba nga xam ne mën nga koo photocopier wala dara waaye nee na xasida ga Baay Saal Jaxate sax keroog nekk li na ni nee na bi mu ko laajee Baay Góora la ni ko def na ko ci ndox ba naan ko waaye ginnaaw Baay Góora nee na amaat na beneen bindalaat nañ ko beneen xasida Taysirul Asir goo xam ni nee na ba ma sëñ Amsatu joxee xasida googee ba léegi ni ma boo xëyatee dee ko jàng ndax boo ko jàngee benn yoon wàcce nga kaamil ba xatma ko te yaakaar naa Taysirul Asir moo gën a yomb wàcce kaamil te sëñ Amsatu neewoon na ko ñooyam ab dayoo looloo waral Baay Góora Ñang ni ba mu ko joxee ba ko sëñ Amsatu joxee xasida ga ba léegi may wax ak yow nii ba tey jii may wax ak yow nii nee na benn bis la fàttaliku bu mu jàngul xasida ga te booba dañ koo gaase woon ba war koo opéré loolu moo waral bis boobu jàngul xasida ga waaye ba mu xàmmee ba léegi benn bis boobu la xam ci bis boo xam ne jàngul xasida ak Taysirul Asir googu kon yaakaar naa kooku xam na bu baax barke bañ ko joxoon ak barkeelu bañ ko joxoon xam na ko bu baax te fonk na ko téye na ko tamit waaw kon dañuy ñëw ci kenn ci ki nga xam ni ci njabootu sëriñ Amsatu Jaxate la bokk da nga xam ni mën nañu wax ni moo fi toog toogaayu sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ni mooy xalifab sëriñ Amsatu ndax moom mii moo àndoon ak sëriñ Makhtar Jaxate dem jëli ndigal li ci sëriñ Abdou Lahad ba mu boole ñu ak Baay Góora Ñang muy sëriñ Abdourahman kon sëriñ Abdourahman moom li ñuy bëgg mu wax mu leeral lañu ko sëriñ Amsatu mooy sëriñ Amsatu ak taalibe yi digganteem ak taalibe yi ginnaaw loolu ak bokk gi diggante sëriñ Amsatu ak mbokk gi ak ñi nga xam ne amoon na ak ñoom wóolëre ak diggante sëriñ Amsatu ak xalifa yi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne jamonoon te woon ak ñoom ku ci mel ni sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil ak ku ci mel ni Cheikh Abdoulaye Lahat nga xam ni moom léppam la woon dañoo bokk Modou Hassa ba pare mu wëlbatiku nekk xaritam waaye nekk roy waayam
nga xam ni sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Hamsatu daanaka mën naa ne la seeni mbir daa nekk benn, seeni jikko nekk benn, seeni doxaleen nekk benn, ba képp koo ci wax rek wax nga ko ca des. kon sëriñ Abdourahman sëriñ Hamsatu ak taalibe yi digganteem ak taalibe yi ak mbokk gi bismillah. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxlubi alayhim wala daalin barke borom Tuubaa. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen balaax tam di sant yàlla bu baax a baax nag ci jotaay yi, du jotaay bi rek, ci jotaay yi ko jëkkoon ak bu tey bi ak yi ko xala mujj, di rafet lu baax seen pasteef ak seen taxawaay doon teeg ay ndaw ngeen, di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne dara taw ko te lépp moo ko yor moom may leen ngeen def ak mag tey mag lu ko mag ñi waxe di ak tey doon mag moomu ñam, ndax li ngeen tàmbalee bu ngeen ci yokkutut di ngeen doon mag, waaye bu ngeen doon mag di ngeen doon mag moomu ñam. kon ñu ngeen ko ñaanal baax, ndax ndaw bu jógee xëñtu lu ay maam daan def ak ay baayam daan def ñooñu mat nañoo ñaanal, daanaka ñoo ñaanal seen bopp sax. wëlbatiku di lott lool ci kàddu yi ngeen jox ci sëriñ Amsatu, waaye nag di nuyu mboolem koo xam ne kii ci askan wi nga bokk ak noo ci bokkee foo ci bokkee te sant Mbàkke. buñ ci jiitee sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général di murit jiite yoon wépp, waaye wëlbatiku nag bokk ci, daanaka dut nu jar na ci teg ay keneen ak keneen ndax dañ ci boole ñëpp. waaye nag loo foofu itam dafa am lu fi alxuraan di wax, yéen ñi ak jàngkati alxuraan yéen koy faral di wax, day wax lu gën a jege na yey. kon mënu cee ñàkk a teg ay benn yoo xam ne dañu cee bokk, waaye dañ koo gën a jege ci mbokk gi. li ci teg kon sëriñ Siidi sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ni bu sëñ Muntaxa jàllee askan wi ci kooku fànn moo ci mag ci Mbàkke ji, ak mboolem ñi mbokkal ci kër sëriñ Saaliw, ak mboolem ñi mbokkal ci kër sëriñ Soyew, di góor di jigéen di mag di ndaw. ginnaaw bu ma waxee mboolem ñi mbokkal ci kër sëriñ Abdou Lahad ba noppi, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay. di ci beral nag ay kàddu sunu jàmbaar yi Mewndu Ja di sunu yaakaar ja, di mbokk ci kër gi ci fànn yu bare bari, di sëriñ Mustafaa sëriñ Saaliw, di ko ñaanal yàlla yokk leeram. des ko mënta ñàkk tudd sax ci jotaay bi ndax dafa jar, waaye ñi doon wax nañ ko ba noppi. ndax lii cant gi amee ba léegi sëriñ Saaliw bàyyi koo fi, mi ngi doon taxawaay bu rafet ci saay rek ci baatin. kon ñu ngi koy ñaanal ak yàlla doon li leeram taax na ci barkeem. waa Tuubaa ñàkk nañu, waaye waa Mewndu dañ ko da ñàkk, loolu ñëpp xam nañ ko te wax nañ ko ba noppi. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, waaye di ñaan yàlla ak njabootam itam ñim fi bàyyi saa borom teg ci loxo te xeetal leen te seen doxinu bàyyi wax doon teg du yomb itam ci ñoom, waaye man yàlla mën na ko, yàlla na ko def te woyofal ko. di sant bu baax nag del si cant gi sëriñ Amsatu nag moom yéen ñi njëkk a wax te di ay gone di ngeen ci wax rek mooy li ci am. li ci bàyyi góor a wax nag daanaka jëwtoon teg dara, ndax kër li bi demee ci sëñ Abdou Lahad Jaxate daf ni no dem nañ ca bàyyi góor a rek, lu mu ci xamul jarul laaj keneen, wax na dëgg. comme ni ko sëñ Njaane waxee, nit boo xamee ni dangaa tërbiyewu baayam ba mu wàcce la, mu ñëw nga di ko tërbiyewu ba gisatoo ko, tërbiyewu ay rakab ji topp ci moom ba gisatoo ko, tërbiyewu ay rakab yi topp ci moom ba gisatoo ko, te nekk andi fi ba nëga ni, yàlla na ko fi yàlla yàggal ñang te sàmm ko te sàmm njabootam te aar ko te taax na ci barkeem. kon kooka lu mu ci wax may sa jàpp, lu mu ci waxul jarul laaj, ndax lam ci xam keneen xamu ko ci. ndax maa fekkee moom bokkut ak damaa dégg nettali histoire jàmbur moom li ci gën a wóor gën ci wér mooy maa fekkee te moom daa fekkee lépp. kon lim ci xam ñu wax leen ko mën ngeen ci yem, daanaka jëwtan ngeen ci dolli keneen baale leen ndax doy na sëkk.
ndax ñun ñim jaboote ñëpp ci suñ kanamam lañ juddoo yaroo ci màgg ci ba lii xew-xew kon mën ko gën a xam foofu moo ko koy nangul baax di ko ñaan yàlla diggam ak taalibe yi ngay wax nag lu yomboon la waaye lu jafe woon la ndax moom dafa am na ko yàlla melaloon moo tax mu jafe waaye dafa am na ko neen du ko yàlla melaloon tam nag moo ko tax a yomb ndax ku bëggoon lu baax la ku laabiroon la ku ñemewoon ak njaboot la ku amoon fulla la waaye ku amoon fit la itam waaye ku amoon fayda la it yooyu nag liñ koy taftale lenn lu ci bokk morom bi amut te loolu lépp yàlla dogal na ko si ñam sutu waaye ku amoon it jagleeg suñu borom la amoon na jagleeg suñu borom goo xam ne gi jàpp naa ne jenn doomi Sëñ Abdourahmane joo xam ne mel nga ni moom ci jagleeg suñu borom amut doon teeg ñëpp a amoon ak jagle it waaye ñoom ñëpp a ko nanguloon tam moom ñi bokkal Sëñ Abdourahmane ñëpp di góor di jigéen nanguloon nañ ko jagle ko suñu borom defal ba doon toppoon ci ginnaawam di daw ndax néewaa na doomi soxna joo xam ni yéen a bokk deret ñun njabootu Sëñ Abdourahmane ngi nanguloon Sëñ Abdou dañu ko nanguloon foofu man réew mi fi ma fi xam man baa yi ma fi saab nopp dégg méwnu gi dong laa ko fi gis ma ko fi feneen te ci Sëñ Abdou lañ ko royee te niñ gisoon Sëñ Abdourahmane defoon ni ko moom di taawam muy Sëñ Abdou ni ko Sëñ Abdourahmane baayam defoon ñoom ñi ko fekke woon dañ cee defoon njàngat moo tax biñ gisee Sëñ Abdourahmane ñu ni ko yaay Sëñ Abdourahmane mën naa doon Sëñ Abdourahmane te ni ñu ko nangulee woon dañu koy nangulee loolu lépp suñ borom la soob mu def loolu ci seen xol yi nattu leen ci def ne ko ci seen xel yi ba ci seen ak seen bëti wóom yi sax ak seen ruu yi ak seen lépp di ko dund ci diggante ak seen sutu loolu ak jagle la ba tey lépp mooy jagle ci suñu borom gi rek ni ko yàlla ni ko mbaa yàlla woon ba wax ko sa biir wax dañu ko mbaa yàlla woon loolu sëriñ bee ko waxoon te sëriñ bi lu mu wax dara mënu ko teree am du ko ñuy laaj dara du ko ñuy topp dara nit mën na koo xam ba bari te doon day nga fekk sa xol leneen nekk doon nangu dogalu yàlla waaye ay rakkam yi toppoon ci moom di góor du jigéen dañu koo xamal ba noppi nag nangu dogalu yàlla moo tax ñu toppoon ci moom kon li ma bëgg a wax mooy kon loolu mooy ku suñu borom may na jagle la moom Sëñ Amsatu ndax ab taalibe moom eggoon na ci moom foo xam ne fii nii amut lu mu ko jarutoon ci àddina ci bëgg ko ci yërëm ko ci di ko toppatoo te di ko nemmeeku di xam ci lu mu nekk ci bi mu amee jàmm yàlla tere bu ko dara arrivé ci ay xeeti tolofo yàlla tere bu fi jógee yooyu yëpp da cee defal itti joo xam ne ji itti ju kawe la moom Sëñ Amsatu ñun de liñ ci fekkee bëriwut waaye liñ ci fekkee te xàmmee xam nga ko du fàtte ndax sama fàttaliku man dama koy faral di wax maa ngi ko tàmbalee ci bi àllarba ji mu woote woon ñu sëñ Baye Amar booy noog Baye Amar sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke moom ngeen di wax làqu booba kilifa ko làqu dafa aji la ñuy wax ñu ni sëñ Fàllu dafa aji sëñ Blaat da ko woo ngir loolu ci la sama fàttaliku dëgg tàmbalee te booba diggawu sëñ Fàllu ñun fekkewuñ ko woon waaye liñ ci mag ñi nettali mooy ni mu doon doxeek sëñ Abdou Lahad rek la doon doxeek sëñ Fàllu looloo waral li Matar Jaxate wax léegi sëñ Fàllu waxoon ko pour sëñ Fàllu demee ba nga xam ne di sëñ Touba dem ba ami daara ami tool ami rak ñëm bokkal sëñ Touba te bu yëngoo mu ne ca mewndu bàyyi fu ne ak ni réew mi ak ni mu yaatoo ku ne bay saa bu yëngoo mu ne ca mewndu te saa bu waxee ne ca mewndu ku fi amoon looy bañ mu tooy boo ko fa mu tooy ndax barke baag yéene jaag ak wàlliyu ga loola kon diggam ak koom ko doon waxal kooka mat naa jàng mbiram mat naa jàngat ginnaaw bu tawee bu yëngoo mu ne ca mewndu te bu ko waxee mu taw bu baree bari du wis day taw ba tooy ba wala ngaan te booba doomi Sëñ Tuubaa yam jamono doon ñëpp def ay doomam ne fi ay sëtam nekk fi ay sëtaatam nekk fi ñoom ñëpp di bay waxut na dem ca fee xanaa ca mewndu lay wax kooka moom mooy kan kooka mat naa li ngeen ci def nii lu am solo la kon lu mat a waxtaane la kon Sëñ Amsatu mat naa bàyyi xel ku amoon jagle la loolu rek buñ ci yemoon ci guddi gi day doy diggam ak Sëñ Amsatu Sëñ Abdou Lahad door a ñëw diggam ak Sëñ Abdou Lahad door a ñëw li nga wax ci sa biir wax Sëñ Abdou Lahad it nag moom li muy doon mbokkam bis bi mu toogee Sëñ Tuubaa rek moom la xeet mbokk nga teg ko ne waxi di bokk waxi taalibe lay wax
ak taalibe gu mat sëkk la ko wanoon moom la doon doxee ak moom di ko jëflante ak moom wan taalibe yi toppoon ci ginnaawam yépp it ni leen mooy Sëñ Tuubaa di doxee ak ñoom noonu ba ñoom ñëpp loolu lañ xamoon ndax fekke naa fi ngan yu bari Sëñ Abdu Lahat ñëw fi bokk naa ci gone yi doon liggéey ci kër gi mbaa ñu doon bàddali seen du soli daal du sol mbaxana doon kaala te bu Sëñ Abdu Lahat di gaare mooy njëkk a sukk sëkk raam sukk ubbil ko bunt bi jóg taxaw jiitu mu topp ci moom ba mu egg ci kër ga te nit du ko topp li ko yàlla mayoon amut kum ko mayoon ndax dëkk bi daan feex dell ñor la li seer rang ba ca meeru sanc góor ñi fari nii jigéen ñi fari nii ay saagara bu ñëwee dee naan leen fii baat benn baat am tamit ko yor kese loolu ñi fi toog ci baas bi am na ñu toog ci baas bi ñu fekke nañ loolu kenn du raf kenn du jóg ba Sëñ Abdu Lahat dugg ci biir ba toog mu yebal Baye Amar ñëw ni bisimilah am ngeen diw jóg leen nit loolu jógee moom toog doon teeg ci naaj wi tàng na jër doon teeg mi ngi ñuy lakk kenn du yëg ni joxe ci wu naaj nga toog loolu fekkee na ma fii loolu nag barke akuk laay bi akuk taalibe fi la tàmbalee fi la kon ñun ñu dooroon ay taalibe jàngalan nañ ñëpp ñoo xam ne ci ak taalibe koo xam ne kii jaar nga meewnu mbaa nga xam meewnu mbaa nga xam seen sutu jàngal na ak taalibe ko xam ne gën ci loolee képp ci mat na référence ci ni mu doon doxee ak Sëñ Abdu Lahat bi ko Sëñ Abdu Lahat defee ab diir jox ko ndigal Sëñ Abdu Xaadir it noonu la doon doxee ak Sëñ Abdu Xaadir niñ doon defal Sëñ Abdu Lahat bay boo man nan nu ko raw lañ doon defal Sëñ Abdu Xaadir ndax Sëñ Abdu Xaadir day doon Sëñ Tuubaa ba noppi nu am ci amaat ci leneen ndigal muy ndigal Sëñ Abdu Lahat da cee bokk ba noppi nu amaat ci ndigal Sëñ Abdu Lahat moo tax daanaka ba ma xamaa ndax dama naan Sëñ Abdu Xaadir la gën a fonk ci bi mu fii ñëw ngir lan day Sëñ Tuubaa ba noppi nag ñu amoon ci ndigal te moom ndigal rek laal wéy lu ndigal laal sëñ daaw ko laal fenn daawut na ko waa këram ak njabootam ay taalibeem ay rakkam ay lépp lu xew ci moom laal ci leen lu dëppoo ak ndigal mooy ko woon ko yàlla bind loolu moom amu ci woon sago kenn nit ñi ko fi woon du góor du jigéen du mag du ndaw koo xam ne kii ñeme ngaa tënku ci lenn mbaa nga dox ci lenn lu sëñ sutu àndut mbaa bàyyi ba teg sama kanam àndu ci nit méew du gi sëñ sutu nekk na fa jóge nit mosu ko fee ñemee li may wax bari nañ maa ngi ne ci baas bi di ko dégg te xam nañu dëgg la ak it ñu ne ci dëkk bi di ko dégg te am dëgg la loolu moom fekk na ma fii loolu léegi li ma leen ci tegtale ci yéen ñi am bëgg a xam ci moom dara ab laaj la ci li ma njëkkoon a wax kon moom sëñ Sutu moom mooy kan kon ba tey léegi ma def ci waat ci mat naa waxtaane diggam ak bokk gi it noonu la ci meloon suñu borom ci boppam moo nu njëkk a diggal nu fonk bokk ndax comme day wax ni ku ko fonk mu fonk la ku ko dog mu dog la moom daa mel ni koo xàmmee woon ca ba loolu olof yi naan daa xàmmee kër ca guddi daa fonkoon ay bokkam lool ñi bokkaloon diini ci rawatina ñi bokkaloon njaxate te bokkuñu aw dox yi rawatina ñi bokkaloon tund wi ci mboolem tund wi fii ba mbaa ba gaaraas mbaa sa kër Sàmbakan su ma ko dee xayma dama naan fii ba Tuubaa itam ci penku bi su ma ko dee xayma ci côté bi dama naan fii ba ngaay mexe baati waawan mboolem kilifa yi diine yi fi nekk kenn ku nekk seen su daana jëf leen te yow ci jëf joo xam ne si ni da nga daan ñëw fii di seere ci moom ay kàddu yoo xam ne mbaa ngay doxee moom nag mbaa am seen su di war otoom di la fekk fa nga nekk boo xewlee dara mbaa mu fa yónnee ci ay ndaw yoo xam ne si ni yu mat ndaw la ñuy doon di jëf leen te yow loo xam ne si ni yow da nga ko bëgg moom bu ko xewlee waaye na ma ko doon may doo ko ni ma ne ngeen fonk bu damay tàyyee dataay rek waaye yu ci bëree bëri li ma ci fekk moom mën naa koo leeral waaye jotaay bi ko doon laaj mboolem këri diine yi ko waroon noonu la meloon ak ñoom rawatina nag këri ñi nga xam ne si ne daa bokk ak ñoom deret wëlbati ko rawatina ñi nga xam ne daa bokk ak ñoom deret wëlbati ko bokk ak ñoom Serigne Touba loolu moom mbirum Serigne Touba moom ci la amuloon saxoo amu ci maslaa amu ci xarit mbirum Serigne Touba Serigne am sutu amu ci woon sago amu ci woon xarit amu ci woon maslaa da koo fonkoon lool fonk lu ko lool fonk lu diine ji lool loolu ngeen wax itam fonk lu alxuraan lool fonk lu xasida li ngeen ci wax duma ci jaaraat daa ci misal benn xasida bu tuuti boo xëy dégguma ngeen wax ko mooy nun bi nekk ci daara ci nekk ak moom ba jëm ci ak mag ba tollu ci di feddali ko nga xam ni loolu woon ci këyit lu mën koo jàng saa gara ji Sëñ Abdu Lahat yaakaar naa sëñ Abo Jaxate mi ngi ci jotaay bi mbaa bu fi nekku te mi ngi dégg samay kàddu boobu moo yor oto bi ko doon yóbbu muy cette place bi ko Sëñ Abdu Lahat joxoon mu dem gara ji ko Sëñ Abdu Lahat téye ko fa ay fan jamono yàgg boobu la Sëñ Abdu Lahat door a toog ci xalifa yàgg gu ci lool fàttewuma ko ba muy ñëw ay xasida yu bari la ko Sëñ Abdu Lahat jox ba mu dikkee danoo woon noonu ñi nga xam ne noo mag ci daara ji ay doomi soxna dénk nu jox nu ay xasida
man mi bokkoon naa ci ñam ko joxoon mooy xasida ko ñëw indi laa maanaa te ñaan sëñ saa yaan ko defoon ko ab kii di joxoon ko mboolem daara yi mu tàmbali ahmad rabbil alamin mas nañ koo jox mboolem sama génération bi jàng loonu ko booy loog bàyyi njàng jaxate mag yi sëñ Aboo jaxate moom ngeen di wax kon loolu bëggu xasidaam ak bëggu alxuraanam léegi eggoon na foofu bëggu bokk gi wax naa ne ko bokk yi moom amul dëkkandoo yi diggante ba ku mel ni Kër Balla Longoor ak Daaru Jaay Kër Balla moom Baye Moustapha Jaxate dafa jamonoon teelam ak ndax sëñ Balla ma fa nekkoon waajuram la kilifaam la waaye Baye Moustapha Jaxate seen diggante ñoom ñaar dafa ràññikoon ràññi koo xam ni buñ masaan di ànd bu ñuy gunge te day mel ni guddi gunóor ak moroom ja kenn ku ñu day gunge sa moroom ba sa buntu kër ba door a dëpp waaye sëñ Baye Moustapha bu masaan ñëw fii bu ko am sa duy gunge war a gi Kër Balla lay dëppe wana ya war a gi Kër Balla lay dëppe moom it buy gunge moom itam buy gunge seen Baye Moustapha fii Kër Ba war a gi Kër Balla waaye seen Baye Moustapha it su ko seen sutu masaan seeti buy gunge fii ci armeel yi fi la Baye Moustapha dëpp dafa leen fii seen ñu taxawalu yàgg kenn ku ne door aw yoon nga xam ne bu kii génnee dugg këram kii door dox dellu ñoom ñaar ñëpp loolu noonu lañ meloon noonu la meloon nag Baye Thierno Jaxate ma fa nekkoon mel ne seeni doom itam nag ñoom seeni doom ñëpp ko bëggoon mewndu yii di mewndu Baye Béxari ak mewndu jàmbaar ak mewndu Baye Maodo Jaxate jam googu tam ñooñu ñi di si ay bokkam di bokki la xarabam di ay wëllëreem it noonu la meloon ak ñoom Ngembe Jeng gi Baye Seer Jeng baayam noonu la meloon sëñ Abdourahmane waaye bi loppee gi sëñ Abdourahmane noonu la meloon nag seen sutu Baye Seer Jeng it foofu la ak seen sutu Baye ci la Abdourahmane gi itam seen sutu daawul xëy mukk ajjuma te sul jël ab tànkam jaar fii suba teel mbaa fajar mbaa yoor jël ab tànkam waa ko dem ba ci la Abdourahmane mu siyaare sëñ Ibra Binta si la ñëw siyaare barab bi siyaare ña fa nekk ñaanal leen doolu doxaal ñëw bu dikkee fii doolu ndékki loolu seen su def na ko bi say ajjuma june da koo jaay leen ajjuma nag ajjuma june seen su daana dox tànka dem ci la Abdourahmane loolu fonk bokk fi la tàmbalee fi la yem musta manqué ba ni muy tëlee musta manqué chaque ajjuma seen su dana dox tànkam dem ci la Abdourahmane noonu la ko daan def ak njaane bàyyi mu jaane njàng ab taalibe ma woon waaye defu ko woon ab taalibe dëgg ndax mag la woon fii la bokk ci fànn yëpp waaye jaxasoo woon nañ jaxasoo goo xam ne kii nii bu ko seen bu bàyyi mu jaane dafa am ak taalibe bi nga xam ne waaye bu ko seen sut séenee mu ñëw balaa bu ko jub see seen du ko may du toog ba agsi day jóg gatanu ko ngir bëgg seen sut woyof gu mu woyof ak bëgg gu mu bëgg lu baax ak yëg gu mu yëg doomu aadama surtout koo xam ne kii nag dangaa mel ci alxuraan loo xam ne kéemaane la booba yëg gi mu yëg ni bàyyi mu jaane amul morom ci alxuraan ci tund bi looloo tax mu di ko jox àq jooju ak itte jooju ngir ni mu mel alxuraan loolu moom la daan def ak bàyyi mu jaane jàng ca njaane ak ñeneen ñi mel na ñoom ci tund bi soo dee détaillé dana gudd waaye bayutoon ba Daaru Njaay sëñ Touba sëñ Arsène Njaay mi fi nekkoon ak sëñ Touba Njaay ak ñeneen ña mel na ñoom ñëpp man mii takk naa wutir ba taay ñu yónni ma fa ñu ma fay doxloo ci iddi maa ñu fa yóbbu loo ay nit ci ndigalam ndax wëlëre gu ñu wëlërante ñoom fii ba Mbaaba Garaas ci kër Alaaji Tijaan Gajaga ca Mbaaba Garaas ca Dingiraay ñooñu ñëpp daan jëflante ñoom te kenn ku ci nekk jëflante yu rafet bu tege ci lislaam tege ci diine la daan jëflante yow yoo xam ne si ne boo ko gisee boo ci karfatee dara sa xol day tooy ndax sedd gi muy sedd da nga xam ne kii ku fees palaasam na ku mat lim doon la noonu la doon dundanteeg ñëpp lii sabab sa lool nag mooy ni ko sëñ Omar Jaxate rakkam ju baax ji toppante moom defoon ni ko doon rek yoral ko lépp seen sutu féetewoo alxuraan jëf xasida yeeg ak di ñaanal doomu aadama ak yor seen kaaraange bàyyi ma féetewoo ko lépp yoral ko lépp bàyyi sax dikk ni ko dandu ma booba bàyyi sax Anta ak bàyyi si Omar ñoom ñaar man yeex na maa xam ni moom ñoo liñ may jur yeex na maa xam ne ñëw seen sutoo bokk ndey bàyyi Amar la bokkal ndey bàyyi mook bàyyi sax ñoo bokk bàyyi loolu yeex naa ko xam ngir liñ def seen sut ci laa xamee nag sa kilifa moom kilifa dee su ko woyefal surtout sa kilifa surtout nag sa mag ji nga bokkal ndey bàyyi rawatina ki nga bokkal ndey ak bàyyi loolu aw ñun ñi fi bàyyi ñëpp aw jàngat la ci doon ñoo xam ne fii nii kenn ku ci def leneen lu weesu gis na sa bàyyi ñoom doon def nga doxee noona loolu yow waxuma la lam lay jural ci àdduna waaye yomal xëyam boo ko fekkee di ko leen moom
muy saa bopp laa ko tàmbalee bàyyiwuma kenn ko xam ne si ak njabootam bàyyiwuma ci kenn ku ci def leneen loolu ñu gis seen i bàyyi doon ko def fekk ko yow man xëyamatee nga la yomb te da nga koy gis ci adduna ba la nga fay jóge man nag yàlla bu ma ko yàlla na toog ñaan ma ko yàlla du ma ko digal kenn tam du ma ci ànd ak kenn tam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ndax damaa sonn lool maa ngi leen sant. jërëjëf sëriñ Abdourahmane xam nañ ni sonn nga lool waaye mënoon ngaa joxe ngànt waaye yéene ji nga am rek waaw bismillah sëriñ. bismillah li ñu ci wax moom Seydou wax na ko dañ di ay ndaw yoo xam ne si ni seen sut rek la ñu xam ku ko tudd rek tudd mel noonu boo tudd seen sut rek yemu mel noonu te duñ ko doy wala yàlla dogal man di tout tànk toll ci juróom-ñaari at lañ mel di fii guddi maa Basiru Sall moo fi indi man nii fii maa ngi fàttali bi man nii seen sut jox ko loxo di ko ne mu ne ma njaay dama ko ne sant ma njaay man mënoo sant ne ma ne ko jaxatu laa sant boo mas ne njaay damaa ko sant ma njaay ma xàmmee ba xam nag ba yi fi tàng jërul nag ma doon xam saa bopp waaye li mu mën a sant koo santal na njaay jaxate rek alhamdulilah ma sant yàlla sant rasulillah mat na yàlla alhamdulilah ma sant yàlla sant rasulillah mat na yàlla danaa ko tudd yàlla teg ca Mustafa sala alayhi bi ali Mustafa moom mooy fi sëpp yàlla Mustafa te sa boppam damay xaadimal Mustafa soo ko xamul turam ma moo di Cheikh Amsa jaxate daaru ñëw na moo di gorsa moo fi sëpp yàlla Mustafa te la boppam damay xaadimal Mustafa soo ko xamul turam ma moo di Cheikh Amsa jaxate daaru ñëw na moo di gorsa mu bamba di wayta ni may ko war na xaalim la xaabil la borom xar baax la ma tax ma jóg ko ni way ko war na aw tindiram ko faw day na du baax la duy tuxal dul kitaabu laay ak yoonu jàkk ja bi doona laay tabax na jàkkaam tabax na ay rotoom si gën a way juróom ya am sa ci luxuloo doon na maamam ba doon yëppi baayam ba to seen palaas ya moom bare ndam ki lay aafisu ki lay muxtaaru ki lay yoo taga di way di joor ki lay aafisu ki lay muxtaaru ki lay yoo taga di way di joor woyof ga ak samum ga ak maanoom ga itteem ga ak labir ga ak doyloom ga yitteem nga ak samam nga ak doyloom nga fajaani aajale ko ñëw mu jox la na Seex Bamba la nag bokkam ya la Seex Amsa mi malag dëkkam yi Seex Bamba la moroon sangu bokkam ya Seex Amsa mi lay sangu dëkkam yi na Seex Bamba meloon nag murit ya la Seex Amsa mi malag dongaam yi di leen digal di leen tere di leen aar moom la saxoo dongam ya doy na ak waar rakam yu baax ya ñoo ko joxe seen mbir ya yomal xiyaam yàlla jot seen jëf ya daraja yonent ba ak Seex Bamba ak daraja maamam ji gëm ja Bamba maamam ji baax ja ko gëm Seex Bamba ba mel ni Babakar ma gëm yonent ba bi jaay Seydina Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam barkam jaxati barke la rek jërëjëf sëriñ Amsa am na solo lool yaakaar naa mënu ci woon a ñàkk ci jotaay bi ñu àggale fi ñu yemoon rek ci jox sëriñ Baye Ndiaye bu barkeelu ñu ci sëriñ Amsa ak njàmbaaram ak i jaloore ak liggéey bi nga xam ne daan na ko liggéeyu ak dongay tarbiya yi nga xam ne jaaroon nañ ci daal yàlla dogaloon nekkoon fi ay njiit mu mën na cee jox ay tur yoo xam ne dinañ ko mën a barkeelu bismillah
ak njàmbaaram ci jaloore. auzu billaahi mina seytaani rajiim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. yéen mbokk yi jullit yi fi daje, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñëpp di siyaare ñëpp di baalu ak ñëpp tey jéggalu bu baax ci kàddu yi ndax xaw naa cee lot ci wax ci ndax xam-xam da xaj na soriwul ci waaye nag dafa am loo xam ne si ne bu ñu la ca sante ñu la ko nga liñ loo ci jim cee wax li nga xam ne si ne ñu ko fekk. waaw sëriñ am sati ak njàmbaaram defe naa mbaaxal gi amul kenn ko fi nattal ci ñi nga xam ne si ne fekk nañ ay jamono. defe naa lu bari ci ak njàmbaaram bay góor ñi nettali nañu ko ci loo xam ne si ne moom da koo dund waaye bokk na ci ak njàmbaaram mooy ku nangoo liggéey te nangoo liggéeyu te mën a liggéey loo xam ne kii liggéeyloo waaw ama nit jëwriñ yoo xam ne si ne yu mat jëwriñ la yàlla jagleel na ko lool. jàmbaar gi bokk na ci liggéey yi nga xam ne si ne boo ko xoolee moom la daan def ndax buñ leen limalee ne tool yi nga xam ne si ne moom la daan bay ni mu tolloon loolu rek doy naan jàmbaar ndax boo xoolee nga gis caloor yi ni mu toll def naa bay ko mel moom doy na jàmbaar waaye da cee boole woon ay tool yeneen muy tool bu mel ne bu ñuy wax mbéj pàlla bi ci fii suñu digg ak Longhor am na beneen tool bu ñuy wax kër Mokuje mi ngi fii ci ginnaaw kër Balla ci kër Mokuje doon na bay tool bu ñuy wax kër Maajow ak Sembel amoon na ak tool fii ci Remot te yëpp day daan bay te tool bu ci mësaan a dem bu ko wootee àll bu ko xëyee ubbi ba dañu faa jógee dañ koy toolu Sembel mi da ko doon bay ci lu njëkk loo xam ne si ne boobu dafa bëgg woon toolu Seexul Xadim ñu daan jógee fii di dem Sembel di bay tool ba di ñëwaat mu defoon ko daara ku mel ne bàyyi tay ba si nga si woon féete woon ca daara ja nekkoon muy daaree Sembel mu mel ne kër maa jox bi daana ko bay ci heure boo xam jamono boo xam ne si ne boobu jëma ko woon Seexul Xadim li muy bayee calooy la ko daan bayee boole ko yeneen yi yëpp loolu ak njàmbaar noonu boo xam ne si ne amoon nañ ko ci moom. li gën a firndeel njàmbaar bi mooy ne toolu kër maa jox bii ñun xam nañ mu bay at moo xam ne si ne dugub ju bari moo ko ñor woote ko am mbojj moo xay mbojjum kuur la defe naa jamono yooyu boo fekkee ko ne gis bi ñu bojjee ba ngoon te jeexul sëñ Omar moo ne jaag bi jeexul dañuy fanaan ñëpp ca mbooloo dañuy fanaan keroog bi si boobu ci suba sa ñu xëy eggale ko comme eggee te ñoom seen liñ ko wax bàyyi moom da ko ni jaagu kër maa jox bii de nu mu toll mooy sama liggéey ci caro ak moom defe naa ne jaagu kër maa jox bii nekkoon ñaar téeméeri bëri ko mu ne kon ñaar téeméeri bëri ko mooy addeeyaan ci tool caro ak moom ñeenti téeméeri bëri ko la jébbal sa ñëpp laat mu joxaat ko ndigal na ko dañ ko def cere ak sangat biñ ko defee cere ak sangat sëñ Omar bi muy séddale fen bi dafa waxaat ne saako bu ci waay wal na muy weeree sangat te weeree ni cere ji na muy weeree cox bu andil mu ñu defee ko noonu ma ko waxaat mu ñëw dajale bi mu dajee weer sa ñëw si jël ko jébbal ko si ñëpp laa def naa jamono boobu si daan ma ko wax jimi boppam mu ne ko am sa tuddee addee jure andi lañ ko waaye addee yi nga mën a def lente yaa ma ko jëkk jox te defe naa kenn du ma ko joxati loolu defe naa kon doy na ak njàmbaar jamono boobu ku xamoon sëñëb laa ku xamoon ne amoon na ñetti baas ñetti poos yoo xam ne ku miinu xam nga ñetti baas yooyu boo dugub ji buñ ko soqee wal ko defar ko mu yàgg amoon na maa nga tey bu ne fii ci lañ ko daan xam saa yu soxlaa da daan yónnee si baas yi muy ñëw boo defe naa boo déggoo sax xam na wala ñi koy wax mu naan amoon na ñetti baas ñu daan yaan mooy comme ci maa nga seet ñu woon fii dugub jooju fii laa nga jàkk ji nii fi lañ defan benn wanam def ko
kon loolu lépp ci am njàmbaar la njàmbaar bi bokkoon na ci amoon na fula ju toll ne li mu bëgg di ko def du wax ne ndax manees na ko wala mënees ko bu xalaatee ne lii war naa am mu am dana lii lañ koy def te day am noonu la ko def lii lañ koy def te day am bu mu saana woote cere gi bu dem ba bëccëg bu nar a tëdd bu ñu añee dinaan ana sa ñoom mu ne maa ngi nii mu baax mbaa xam nga ne tool bi day yegg bu ko waxee rek bu mu saana ñëw ci tool bi da ngay xam ne tool bi tey ji daa war a yegg li mu ko tegal mu ne ko li ma la ciy dimbalee mooy dinaa ñëw ci waar bu ma saana ñëw bu fekkee ne jamono yu ngóob la wala ndeq nga xam ne si ne dënd yi dañ daan ñëw ñoom taalam nga ak bàyyi njaay seen mbay xëri boobu ñoo ko daan dañ naan féete ne mu taxaw nga leen da leen daan xamal ne leen bu ma seen ku yor dënd mu toog ci kenn bu ngeen toogee ne ba mbooloo bi jege leen ngir na ngeen arrière ñu fekkaat leen bu ko defee bu demee ba toog saan bu commencé bu jugee toog saan pare booy ñëwal boppam ci waaga taxaw ci kanam bu taxawee nit ñu fekk ko mu am jàllaat ñu fekk ko nga xam ne dara tool yi toog saan da daan kumb ba nga xam day tax ñeneen ñi xëy jébal la tool déewuñ ñëw sax day tax dañuy yàkkantee def li ñuy def bu eggal ci seeni tool ñëw wàll yaan tool ñoo daan eggal daanaka ñoo daan tax li mu bëgg muy egg balaa jant bel waaw kon loolu moom xam nañ ko ci ak njàmbaar mu des ci wàll jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite woon daara ci jamono yi fii nekk ñi ci bàyyi góor doon lim ñu mel ni sëñ ci dëkkoon ñaaxee nag waaw jëwriñ yooyu moom ñun bu dee jëwriñ yoo xam ne si ci suñu tur nga xamante ne xam nañ ko mën nañ ne bàyyi góor a ñag leen lan ci biir waaye ci dégg moom bàyyi góor a dox nañ ñu nga xam ne mu ni ma am na jamono boo xam ne si ne ñetti jëwriñ ñoo yor tool mu ni benn jëwriñ bi bu ñu wax ma dumbe bee moo yoroon ñeneen ñi ci des bu ñuy wax sëriñ am sëtu Faal bu yaa mooy bàyyi papa ñoom ji moo yoroon keneen ñi ci des sëriñ Basiru Sall ñaaxee moo leen yor bi ñu demee ba nga xam ne si ne sëriñ am sëtu Faal wàcc na ba ñibbi sëriñ Basiru Sall moo boole ñaari jëwriñ yooyu bi mu jógee ci sëriñ Basiru Sall moom ku ñuy wax sëriñ Njaay Fall Yara defe naa moo ko waxee fii ci bari xam Abdourahmane nga xam ne ba def naa di jaay lay wax loolu si moom muy sëriñ Njaay Fall portale boobu ñu yoroon waaw portale bi yor nañ ci waaw sëriñ Njaay Fall moom yor na ko fii ak jigéen bi ñu jógee ci sëriñ Njaay Fall moom nag day ñëw ci bàyyi góor nekk bii donc naa mun ma yor naa jëwriñ ji ñaar fukki at moom ak jëwriñ ñoom suñu mel ni loolu bare ndaxte daanañ toog buñ ma daan toog fii heure añ jot ay ca waaj moo daan woo jëm su ko dégg boo ñëw boo yeexee ñëw boo ñëwee boo tàggalee doon def loolu leen fii daal di ñëw taxaw ci buntu kër bi booba loolu ko mag ñu yoon bi ci taat loolu lañ daan teg cere ji wala bu dee laax wala bu mën a doon ay ca waaj da daan ay ca waaj bi moo daan woo nit ñëpp waaw jëwriñ yooyu nag jëwriñam boobu nag moom moo ko yor di ko yor ba ni mu sàppee kër bi mu sàppee kër it taxul mu wàcc ndax nekk na ci daara ji ba ab taawam ak ci topp ak ci toppaat ba Modou Fari bii toog Modou Fari ñag bii bàyyi boole ci daara ji la ko bàyyi door wàcc kon yàgg na fi xam na fi lu bari te kon te mu mel ne moom sëñ Abdourahmane lañ ko joxoon bu joxe sëñ Dramé bi jógee moom mu topp sëñam sën ba tey jógee ci mu topp Sëriñ Omar ba Sëriñ Omar jógee mu topp bàyyi jaxante ba jamono yi doon mu jox ko ci Sëriñ Daan Jaxante kon loolu wax dëgg ba léegi woote bi mi ngi ci tool te tey la gën a mën a tey la gën a bëgg xanaa man moo ko waaye tey la gën a bëgg liggéey jërëjëf baax na jërë ngeen di nuyu ñëpp jërëjëf sëriñ Baye Ndiang Jaxate Baye Ndiang ñang lii la ñuy wax waxi koo xam ne dafa fekke ni mu wuutee waxi koo xam ne dañ koo nett li muy nett di wax ndax wax ki nga xam ne dafa fekke day neex ci xol neex boo xam ne da ngay xam ne kii li muy wax da koo bind loolu nag moo dal ci Baye Ndiang Baye Ngor ñang tamit comme loolu mu wax ci moom rek léegi bi ma ko fekkee ci biir nee naa ko yow daanaka rek mënoon ngaa def waxtaan bi yëpp waaye nag
noppi neexatul tax wax ji tax koo leer noonu looloo waral rek ñuy jot li wax ay waxam waaye la Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon rek la ñuy wax du maay ki di wax waaye yow mooy ki di wax waxante laa rek wuñ tëgi wax boomu ubbee may làmmiñ waaye ñuy waxante lañ rek waaye ci làmmiñu bàyyi góor a jëg ci la ñuy wax kon dañuy fas yéene tëj jotaay bi ci mot li tuuti rek ci loo xam ne war nañ koo indi muy Serigne Omar Niang mii toog moom lañ waxoon ngir mu indi ñu lenn ci jikkoy Serigne Amsatou Diakhaté te muy makaarimul axlaaq bismillah Serigne Omar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey baalu ak tey doglu ngant ci suñuy jëwriñ ak suñuy kilifa ak képp ku ñuy diglu rek noo ngi lay dogal ngant waaye di bëgg a waxee ci anamu bi laa birante ngir ndaw lu nekk ci biiri mag bu dee wax leen ñaar mooy mën a tax muy wax mu am ca ndigal wala muy laaj kon ginnaaw am na ci ndigal ñu jéem a wax ci li nga xam ne moom la ñu sas muy Serigne Amsatou Diakhaté ak makaarimal axlaaq ginnaaw loolu nag xamle nañu Serigne Amsatou ay waajuram ak askanam mu mel ne kon taxaw gi nu taxaw ci askanam moom ci jëmmam ci ay maam dañuy war a xam nag lan moo tax ñi di ca taxaw wala lan moo sabab ñi taxaw ci lu mel noonu ndax mën naa sabab ñu jàpp ne nit dañ koy nawee ci askan kase waaye dafa fekk ne yàlla sunu borom ba mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet la ko tagg moo tax ñu war a ñëw ci makaarimal axlaaq makaarimal axlaaq nag mën naa nekk garab boo xam ne dafa yar ay meññit yooyu nag moom la ñuy wax makaarimal axlaaq yàlla sunu borom dafa tagg yonent bi ne ko wa innaka la ala xuluqin aziim waaye tëgg ko ci ay askan wala ci maam waaye njëkk loolu itam waajal na ko ba kenn du jam ka nga xam ne da koy yónni wala ñi nga xam ne da leen yónni benn askan kon foofu xamle askan day am solo ngir ne nit ki dafa war a xam askanam ndax yàlla sunu borom day bëgg ci moom muy denc ci soxna te bu xamul ay mbokkam am na ci yoo xam ne dafa araam ci moom kon xam ko lu yàlla la waaye itam daf koo digal mu sàmm ak mbokk te rafetal ko kon bu xamul ay mbokkam ngir mu rafetal ko dana jafe kon bu nu taxawee ci wàllu askan loolu du am solo beneen point bi ngir xamle suñu mag ñu baax itam dafay am njëriñ ngir ne bu fekkee ne nekk nañu ci ab adduna wala réew moo xam ne am nañu jug ngir dajji suñu mag ñu di am yuñ cey wax day jar nag ñu indi aw lay ngir xamle suñu mag ñooñu nga xam ne ci topp yàlla ak topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci leen jeexal seen dund buñ ko xam ne seen jikko yu rafet ak seen doxalin te boobaa day doon lay wu leer nañ ak képp koo xam ne tegoon nga ci sa tànk nga xam ne fa nga teg sa tànk dëgër la waaye itam mu nekk roywaay ndax yàlla sunu borom wax ne ndax xad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab ba tey makaarimal axlaaq jooju bu nu dikkee ci ay jaar-jaaram ci digganteem ay kilifaam ci digganteem ak ay mbokkam jën ci indi yëpp loolu lépp day tegtale ne moom am na li ñuy wax makaarimal axlaaq ba tey sunu borom di wax ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wastaa'irhum fil amri fa izaa azamta fatawakkal ala allahi inna allaha yuhibbul mutawakkilin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi koy wax ne bu fekkoon ne dangaa doon koo xam ne dangaa naqare deret ci yërmande yàlla maanaam ci nga nooyee doon ko leer ban mën laa toog di la roy kon làmboo gi nga làmboo ak jéggale tax na ñoom it ñu ñemel kon
digle gi mu daan digle lu baax ci ñi mu yilif nga xam ne da leen ko war a digal ngir ne moo leen jaboot waaye nooy gi mu nooyoon ba mën a tarbiya aw nit ngir ne la koy tegtale mooy ñëmu tarbiya kenn màggu ca am lu ko naqari ba tax nga mere ko dangaa màgg gën koo toog kon loolu day tegtale ne jikko ju rafet la koy tegtalaat bokk ca ku jaxasoo ak moom danga ko naw ginnaaw bi ngir ne doo bëggatee tàggoo ak moom ngir jëflante bu rafet boo xam ne làmboo na ak baax làmboo na ak muñ làmboo na ak sant ay làmboo na itam yërmande kon moom royukaay lay mën a doon mu nekkaat royukaay ngir ne jikko ju rafet ngir mu am ko dana laaj wàccaay ci ab yar ak jàng ba dañ ak réer ngir ne ginnaaw jegle boo xam ne ci sunu borom lay bàyyi ko faaw ci yii ni mooy sabab yi tax ne mooy tax mu tegu ci yoon way jëmale ci makaarimul axlaaq muy tedd nga jikko yi kon am na ak wàccaay ci ay waajuram ci jàng ba dañ ak réer ak yar bu rafet loolu di aw yoon wi koy may tedd ngay jikko yi loolu nag moo ko yóbbu ci mu am tedd ngay jikko yi diggante moom ak i waajuram ci rafetal ga mu rafetal ci moom mu doon ca ab royukaay ngir ne sunu boroom dafay wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana dafa digal ba muy wax ne yéen samay jaam na ngeen ma jaamu maam na ngeen jaamu yàlla rek te bu leen sàkk leneen di ko nurale ak yàlla seen boroom di ko jaamu waaye def caateeg ñi rafetal ci seen diggante seeni waajur bu leen wax sax kàddu buy nuru ak gëdd ak lu mu tuuti tuuti kon loole royukaay la ca doon ginnaaw nag bi ñu xam ne ñi lépp ci ab tënk loolu lépp dana ci jàngee ne tedd ngay jikko moo tax mu mën a yar aw nit ndax sunu Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci nax ju ne rafet yi jikko bu fekkoon dangaa bokk ci askan wu ñuy xeeb te jikko ji rafet dana ko nëbbu ban yëkkati la ca kaw muy ay teggin mu waxaat ne mooy koom mi nga xam ne moo gën ci adduna ak àllaaxira mooy tedd nga adduna ak àllaaxira ci képp koo xam ne am na ko da koy wommat jëmale ko ci aljana waaye di ko soril xawal waaye képp koo xam ne itam ñàkk na ko day mel ne ku ñàkk takkaay fu mu toog ñooñi dañuy bëgg mu tàggu ak moom ngir jukki yu ñaaw yooyu ne ca moom waaye itam kenn yi bëgg toogaale ak moom kon safaanu jikko yu rafet moom noonu lay def ni mu waxaa ne wala qad amuru ala laimi yasubuni wa ahnifasu aqulu laa yëgni nii loolu tedd nga jikko moo koy may bu nu dee nettali nit ku baax di wax ci moom di wax ci ay jikkoom kon loolee njariñ la war a doon loo xam ne képp ku ko dégg war nga caa am loo ca roote ngir mu jariñ la ci fi nga toll tey ak ci sa ëllëg mu doon làmp bu lay niital kon mboolem koo xam ne ndaw la di fàttali waxi Sëriñ Tuubaa ja waxoon ne fa kasratul hilmi bi xayril adabi jaalibun ilal asaa wa taxabi bari xam lu ak bari xam gu ënd ki teggi coono ak lor dong lay jural borom kon ay teggin bu nu koy wax mooy makaarimul axlaaq wala bokk na ci yoon yi ci jëmale yàlla sunu borom waxaat ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliim kon xol bu sell moom it dafay bokk ci meññetum tedd nga jikko yi kon loolu dana doy sëkk ci ab royukaay yaa ayyuhaa sibyaanu laa tastaqiloo anil hudaa wa bil ulumi istaqiloo tastaqiloo bil hifzi wa tilaawa wajtaniboo majaalisa saqaawa ngir ne nit ki bu fekkee ne yar na la nga takkoog ñoo xam ne seeni jikko daa ñaaw almaru alaa diini xaliilihi rek kon faw ñu jéem a takkoog ñoo xam ne dañoo jub tey jubal te aw ci yoonu gaa yu baax yi di ko roy su boobaa jonjoo boobu nag mooy tax mu takkoo ak njub ak sell loolu mooy tax mu taxaw ak njub ak sell kon wala ci man laa yasaalu xaabida li daa bi daa daa xaayida fa kullu man baadara waxta si xarit
ilmu dar sahara waxtu fi leen kon képp koo xam ne da ngay doon ndaw da ngay profité ci sa ndaw tàmm la la war ci sa bopp ci sa diggante ak sa borom foofu yi dañuy dikkaat ne ngir tedd nga yooyu noonu mën a ci ñun bëgg gi ko nit ñi bëgg te doonu bëgg goo xam ne doonu lu ñuy forcé kenn nit ki moo xool bëgg ko ngir nag ne dafa jaxasoo ak jëmm jooju ji am tedd nga jikko yi bëgg ko di ko roy ba àgg ci jël alalam di ko ca def loolee day wane ne xol bu rafet digganteem ak borom ak sellal moo ko lal ndax bu fekkoon ne loolu lalu ko kon loolu bu dee am it bu fekkee dina am it du mën a yàgg kon jubluwaayu liñ wax ci mag ñu baax na meññet man ca war a jëlee mooy jéem koo roy te jéem koo jariñu bu nu ne diw baax na am na ay teggin am na ab yar boobee ñi ne ci fan la ko jëlee ginnaaw jagleeg sunu borom dañu koo yar jàngal ko mu dañ ak réer waaye mu taxoom ñu baax nekk ci kon képp ku dégg loolu lay saw lay ca loola te mu doon meññet mën ca war a jëlee moo di sa jamono ña nga gis ñu taxoo ak mbaax nga jéem leen a roy ña nga xam ne seeni jikko dafa juunu dafa ñaaw nga moytu leen ngir ni nit ki lu mu bañ ñu jaawale ko day bañ a nekk ca loolu kon ñi ngi daaneele suñu kàddu ci kàddu si Abdoul Ahad Mbacké ñi waxoon ne wax bu guddee na ko amee njëriñ wala bu gàttee na ko dàqee njëriñ waaye tànk yi itam bu jógee di dox na ko awee ci aw yoon kon yàlla suñu borom suñu dox mu néew ak mu gàtt na tegu ci aw yoon mu yoonu siraat mustaqim waaye suñuy wax mu gudd mu gàtt na làq njëriñ loo xam ne des koy mën a jëriñoo di tuubal mbokk yëpp ak taalibe yi di xam ne ginnaaw loolu lii nga xam ne ñu ngi koy def sabab bi mën naa tàmbalikoo ci gis ay njuumte yoo xam ne dañu mën nañoo dégg kuy wax comme ni suñ noonu waxee woon ci wàllu askan mën nañoo dégg ku ciy wax te wax ca loo xam ne xëy na demewu noonu kon day baax ñu jéem a xam ñu jéem koo xam nun bala ñeneen di juum dikk ñu di ñu ko laaj duñ ko xam kon li ñu waxoon sànq ne xam sa askan mooy tax nga mën a ci ngay sukkandiku rafetal sa tay waaye xam sa askan it dana la dimbali ci njumte yu bari yoo xam ne doo ci mën a dund xam sa askan xam sa bopp noo ngi baalu àq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom yàlla ñu dëppale ak ngërëm ci baax Seexul Xadiim di dogon daan waaleykum salaam wa rahmatullah